أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu subaat ci seen émission bi ñoo xam sa diine ñoo baaxoo ko am guddi ajuma bu jot muy amee ci seen Jama TV ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant di gërëm buur bi nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol di jiital ci nuyoo yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew fu ci xalifa nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal sa ndono maam li nga yor yal na la yàlla téeñal di dem ba Tiwaawan di nuyu alxalifa sëriñ Babacar Sy Mansour di ko ziyaara nii nag sama sëriñ bopp sëriñ Moustapha bu al amin nga xam ne moom la mag ñi wóolu di ko ziyaara di ko ñaanal gudd fan ak wér di nuyu kilifa aada yi yëpp it nag it bàyyiwunu kenn di dem ci hôpitaux yi di ñaanal woy feebar yi yal na leen sa borom yëkkati ñi caabi féete ginnaaw yal nañ génn te buñ génnee yàlla bu nu fa delluwaat way dawli yi sunu borom subhanahu wa taala yal na leen doole jéggal te yërëm leen di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri ba ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di nuyu Babacar mi nga xam ni mooy cameraman bi ñoo ngi koy jox mooy wàccuwaayam bu baax a baax dellu siwaat nag ci xam sa diine damay faral di wax ne xam sa diine baatu olof la yóbbaale na aw turam dina rekk ko tax a jóg ñu ànd kook koo xam ni jarul ma leen koy présenté ndax yéen a ko doon demandaat doon ko laaj waaw yéen a ko doon laaj ajuma bii passé ñoo fi nekkandoo woon après ngeen doon laaj naa fu mu dëkk mooy kan est-ce que dina ñëwaat parce que am na fu mu toll woon te bëgg ngeen mu àggale muy sunu mbokk di sunu wëllëre di sunu xarit di ko baax di kenn ci ñun muy Seydina Alioune Diop dina nekk imam fii ci jumaay nu mu tuddati waayum ci jumaay montagne waaye jumaa joo nga xam ni Ismaïla Seydina Ismaïla nga fa Ismaïla mos nañ ko doon woo fi benn jour mais sunu borom dogal ndeysaan mujjul antu muy Seydina Alioune Diop di koo xam ne kenn la jërul ñu leen di wax xam ngeen parce que dégg ngeen ko te gis ngeen ko it keroog ndax li gën a jafele ko sunu borom subhanahu wa taala may partager yombul bari nañu am xam-xam waaye mënunoo joxe ba nit ki mën leen a déglu mais macha allah sunu borom may na ko pédagogie boobu ñuy wax waaw bu ko defee moo ànd ak yéen tey ci wàccaayu tabaski lan moo ca war naka lan koy defee yan bàyyi ma la sunu borom subhanahu wa taala wax ni kat moom lañ war a jënd tabaski ak bàyyi ma ba nan la war a mën a mel yan moo cay nekk tax mu mat ak naka lañ koy rendee sax ak jour tabaski la ca aju lépp daal incha allahu bul sensé na nga toog te may nu bët bu commencé xam naa incha allahu di ngeen li nga bëgg a xam di nga ko xam bu ko defee Seydina Alioune ñu nuyuwaat la rek ziyaara waat la joxat la sa wàccuwaay di la wax ni yaa ngi ci sa biir kër yaa ngi ci say mbokk yaa ngi ci sa biir télévision di la wax bisimilah nga dal jàmm di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Oustaz Mbaye a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallama tasliman kathira amma baadu ayuha almushahiduna alkiram walmushahidat nuxayikum jamian bi atyabi taxiya taxiyatan atyabu min reexi lmiski fi l anfi wa axla min alasali fi lfam ala wa hiya salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sangu-sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp di leen wàccee seen wàccuwaay di leen ziara di wax comme niñ koy waxee woon ci mission yi passé ñaan yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ fi waddal ci yiw yàlla nañ ko yàlla bokk boole amiin waaye lépp lu fi waay dégg yàlla na yàlla may la xol boo ko taataanee boo amee xol boo ko taataanee yàlla may la kattan boo ko jëfee amiin ya rabbal alamin ndax nag ñu mën a bokk ci ñay wax ni sami'na wa ata'na ndeysaan yàlla nañ ci yàlla boole allahumma amiin kon nag ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala rek lépp lu ñu fi ballal rek jullit ñi mën ko jëfandikoo di leen nuyu yow Oustaz Mbaye macha allah wa taala ci sa taxawaay bu rafet ak ci sa tawaado nekk ku wàcc nekk taalibe macha allah wa taala waaw fonk tamit mbokku taalibe lool te loolu rek moo am solo taalibe moom lenn rek mooy njëglaaya mooy def tawaado ndax at tawaadu laa yazidu al abdu illa rifaatan wallaay ndeysaan fa tawaadau yarfaukum allah ndeysaan wallaay ndeysaan waaw nit ki bu wàccee boppam rek yàlla yëkkati ko waaye bu yëkkatee boppam rek ndeysaan ndeysaan yàlla wàcce ko wallaay ndeysaan dañuy faral di wax ni bu fekkee ni yàlla moo la yëkkatil boppam booy dem tubbaalil suuf te yóbbaale te xam ni di nga gëj a gis suuf wallaay ndeysaan waaye nag bu dee yaa jéem a yëkkati sa bopp moom jarul yóbbu suuf yàggam yàgg da ngay dellusiwaat ci suuf rek ndeysaan ndeysaan soo tët kon nag moom mu ngi noonu yàlla na yàlla defal ñu tawaado allahumma amiin ya rabbal alamin buntu la boo xam ni ña cay nekk du bari moo tax ko fa jaar rek jàll da lay yomb waaw buntu jaamu yàlla yëpp mën na xat waaye buntu tawaado moom du bari nit ndeysaan ndax yombul ndeysaan jaamu yàlla bu rëy la wallaay kon nag yàlla na yàlla def tawfiix te yàlla ibbi dënn yi amiin ba lépp lu ñuy wax rek mu mën a dugg ci nopp nit ñi amiin ya rabbal alamin incha allahu taala maasa allah seydina ali ndeysaan ñoo ngi bëgg lool ci nuyoo bu matala bi dangay waxta waa doon rek sama xel dem ci góor gu mu tedd dëgg ndeysaan moom Abdoul Aziz da baax ndeysaan feesan dell ci baatin toyof toy ci zahir ndeysaan yal na ko sunu borom subhanahu wa taala dali ko jéggal te dali ko yëram yokk leeram ak mboolem jullit ya fa nekk mbokk yi dellusiwaat nan rek yéen a doon laaj seydina ali delluwaat di laaj ñi na dellusiwaat ci yi sunu borom subhanahu wa taala joxe ndigal ni nan ko tabaskee ndax keroog ñëwoon na ci doon na wax sax ci xar yi xam naa ñenn ñi daa am lu leen fët ñenn ñi daal ni nga ko doon indee ñoom daal vraiment xam naa ni kii na leen lool Seydina Ali xam naa sama premier point ak yow foofu laay jëkk a dugg yan ak yan lan war a tabaskee daal bàyyi ma yi nga xam daal bon l'islam mayee na nit ki tabaskee ko bu amee njëg ok jërëjëf Oustaz Mbaye ñëwoon nañ ci bi passé waaye nag fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin waaw ndax bëri na fàttali yaa ngi koy def ku xamoon ba pare nga koy fàttali mais ku xamul woon da nga koy xamal doo ko fàttali allahu akbar boo déggee nit ki ni fàttali ma rek mooy la dafa am lu mu xamoon ndeysaan ay xëy na xaw ko réer ci xel mi mu ne la fàttali ma ko ndeysaan doon te xamoon na ko kon nag defoon nañ émission bi passé jotoon am ko tudd waaye nag mu nekkoon temps bu xat tey ñu war ci ñëwaat te mooy li nga xamee ni war nañ ko tabaskee bu dee ci wàllu gàtt suñu ñëwoon nañu yan lañu war a tabaskee muy ñu déparé woon ci xar nga xam ni moo ëpp yool ci tabaski xar nag bi te gën mooy kuy ndax ma ngay dellu fële wa fadaynaahu bi zibhin azim gis nga bi zibhin azim ay bi danin azim wallaay ndeysaan kon ci suratul safaat ndeysaan ma ngoog macha allah bi muy remplacer Ismaïl alayhi salaam kuy bu mag bu mat kuy la ko remplacer kon yàlla bëgg bu la ko mën loowee nga am kattanu def ko nga jënd kuy bu mag tabaske ko mais imaam ku mën a jënd na gëléem nag waaw boo mënee jënd giléem te xar nekk fi xar moo ëpp yool giléem donte ke am nga kàttanu jënd giléem
te yool ba lañ ci soxla bu dee hët yu ngay def nag te mooy ñi nekk makkatal mukarram macha allah bu boobaa nag da ngay daal di hët yi li gën mooy nga démarrer ci gileem ndax sarax lay doon boo xam ni yow daanaka hët yu bi ngay jënd sax doo ko gis xaalis bi ngay joxe rek ñu jox la ticket bi dañ la koy rendil feesal la ko tasal la ko tasaare ko yàpp bi sax doo gis sax gileem gi faf waaw mais bu dee tabaski bi nag liñ ci soxla moom mooy nit ki waaw moom mooy nit ki na tabaskee xar bu ko mënee dëgg la bu fekkee ne amul kuy mu ut xar mu góor mu ñu tàpp moo ca topp mu ni amul njëgam mu dem uti xar mu jigéen amuloo xar mu jigéen nga ut xar bu jigéen bu ñu tàpp état bu xar jeex nga ni yëpp mënu ma ko am charia ni kon demal nga songu bëy booy ut bëy nag utal siket maanaam bëy bu góor waaw amuloo siket nga dem uti bëy bu góor bu ñu tàpp amuloo ko nga ut bëy bu jigéen amuloo bëy bu jigéen nga ut bëy bu jigéen bu ñu tàpp yii nag ku ko amul xam na ut loo wuñ la nag wallaay ndeysaan waaw état bi moom ku ko amul moom doo mën a am nag ndeysaan ku amul loo jëndee loolu moom nag moom kenn maale doo am njëgu nag ndeysaan macha allah waaw kon nag yooyu état bi nga xamee ni dañ ko war a tabaskee bu fekkee ni dañuy ñëw ci wàllu tolluwaay ci wàllu at mooy ñaar yi ma lim waaw bu dee ci ngiru imam Malik dañuy wax ni xar mi bu amee 6 mois mat na tabaski am na sax ñu wax ni dana war na am 1 an mais li wér daal ci ngiru imam Malik bu amee 6 mois rek mat na tabaski bu dee bëy la nag faw mu am 1 an di avancé war a dugg ci ñaareelu atam kon yii bu fekkee ni fekk nga ko ci xar wala muy bëy bi rek jàppal ni kon am naa yenn nat yi nga xam ne soxla naa ko ci tabaski bu dee ci wàllu sikk nag comme yi ñëwoon ci bi passé xam nga yent bi daf ci benn xadis boo xam ni ñeent la ci souligné mais ci biir ñeent yi daf ci am benn boo xam ni marad nag dafa tasaaroo muy feebar bi dafa tasaaroo maradun al bayyinu maradaha maanaam loo xam ni dafa feebar mais feebar bu ràññeeku boobu moom moo tas nag moom la boroom xam-xam yi tas moo tax mu bari xam nga lim njëkkoon wax mooy xar moo xam ni dafa pat maanaam benn bët ba du gis al awra al bayyinu awra mooy xar moo xam ni benn bët ba gisul wala xar moo xam ni dafay soox ba bu àndeek ay moroomam dootul mën a dem wala moroomee dañ ko fay bàyyi wala xar moo xam ni dafa feebar wala xar moo xam ni dafa lompañ mooy dafa ragg xam nga ci marat bu ñëwee te am lu mel ni téere bu ñuy wax misbaax mu tudd suriñu yu baari ci xar bi parce que marat daf ko tas moom dafa wax ni xar moo xam ni gémmiñ nga dafa xasaw matul tabaski xar moo xam ni biir ba dafay daw ba daw gu metti loolu yëpp ci xeetu feebar rek lay dugg moo tax ñuy tas yooyu mais yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent rek la tudd ci xadis mais marat bi moom moo tas marat bi moom moo tas ndax xar mi am na ci nekk yoo xam da ngay xam ni dafa feebar parce que même borom misbaax tudd na ba wax xar moo xam ni dafa ràmm ni xaj di ràmmee noonu la xar di ràmmee nga xam da ngay dem ba mujj gi karaw gi day ruus di wadd charia ni ba ko fa ndax xar mi matul tabaski ndax yooyu day tegtal ni xar mi dafa feebar dëgg la kon nag yii nii bu fekkee ni dafa feeñ ci xar mi bàyyi ko fa te xam ni xar mi matul tabaski nga dem jëndi beneen xar waxoon nañ tamit ni albakam mooy xar mu muuma ci feebar yi la bokk waxoon nañ ko bii passé wala mais ci misbaax tudd na ko albakam mooy xar mu muuma xar moo xam ni du wax mbee bu boobaa moom it bàyyi ko fa te xam ni bokkul ci xar yi nga xamee ni war nañ koo tabaske kon yii mu lim est-ce que loolu bon nit mën na ko turé xar mu muuma bëgguma la dog sax ndax fi nga nekk dafa am pause que loolu waaye pour ñiy jënd ñu mel ni man buñ bëggee trouvé ni xar mi dafa muuma loolu bon waaw xam nga est-ce que du sàmm bi rek moo ko mën a xam wala waaw xar mu muuma bokk na ci liñ koy ràññee mooy xar mu dul wax mbee xam nga yàlla da leen a bind ñu nekk ay mala yoo xam ni duñu toog lu yàgg wala toog journée bu ñu génnul te waxuñu mbee imam mi fi jaar bi passé am na benn xibra bu mu génne boo xam ni man xaw ma ko woon wax na ni xar mu muuma du góor waaw du góor kon loolu tamit dañ ciy jàngee ni kon bu ma fekkee xar moo xam ni du tëdd daanaka day taxaw rek dañ ciy jàngee ni te ba pare du wax mbee teg ci dañ ciy déggee ne xar mi kon dafa muuma
kon nag na denc mboolem ayib yooyu ma lim ndeysaan bu ko defee ci la xar mi di soog a mat tabaski Ndeysaan. bu ci yenn benn nekkee ci moom rek ci sikk rek xar mi dootul mat tabaski kon bàyyi ko fa mën na mat ndawal nag waaw waaye du mat tabaski dëgg la kon bàyyi ko fa ndax nag day remplacer wa fadaynaahu bi zibhin azim ndeysaan. day tegtali ni xar moo xam ne dañ na ci mboolem ayib moom la yàlla remplacer woon ak Ismaïl kon nag pour ñu topp sunna soosu ñun faaw ñu xar moo xam ne dafay denc mboolem ayib waaw dëgg la waaw nga ni xar mi du muuma ak lan xar mi warta pat waaw xar mi warul soox boo xam ni buy dox ànd ak ay moromam dañ koy bàyyi ginnaaw xar mi biir bi warul daw yi metti nga xam ni tey da ngay gis ni kii dafa feebar dëgg la xar mi warta ràmbu xar mi warta ràmbu xar mi waruñu dagg la ëpp ca geen ga maanaam la ëpp ca geen ga bu ñu ko daggee matatul tabaski xar mi tamit béjjën bi warul damm bay nàcc waaye bu fekkee ne wér na ci diggante bi mënees na koo tabaski waaw xar moo xam ne dafa ragg tamit aha xar mu amul béjjën est-ce que mat na tabaski bien sûr mat na tabaski waaw mais liñ ci gën a sopp mooy xar mi na am ay béjjën waaw ndax hadis bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñaari xar yi waaw dañu wax ni dafa am ñaari béjjën yu mag kon même mu ñàkk am yu béjjën du tee mat même mu ñàkk am béjjën du ñàkk mu am tabaski macha allah mat na tabaski na denc ci ayib yi mën a limal rek dëgg la walaay waaw continuer sa ayib waaw waaw na denc ci ayib yi maanaam ñu ngi woon ci bu fekkee boo li ëpp sama ci laaj genn ga loolu du dara parce que jigéen ñi dañuy bëgg xar bu am béjjën aha ñaari ñoom bu ñu ànd ak yow dala naa jëral bee béjjën yi rëy na moo tax may laaj ndax ñoom est-ce que yaakaaruñu ni bu amuti béjjën rek matul tabaski moo tax ma lay laaj ñaan ndax xar bu amul béjjën mat na tabaski xam nga kuy buñ ko dee wax dëgg-dëgg maanaam da ngay gis ni béjjën yi dafay génn mu am taxawaay loolu tax nit ñi di ko ci taam parce que bu ca béjjën a jógee rek da ngay gis ni xar mi day mel ni dafa am lu wàññeeku ci moom loolu la rek walaay ndeysaan dëgg la da cee waaw rafet daal waaw kay dafa am benn jëmm ju muy jox xar bi nga xam ni ak dënn bi ñuy wax kuy bi nga xam ni bi zibhin azim boobu day gën a jëmmal jëmmi xar mi parce que léegi da ngay gis ni kilifa bu soloo ba pare sax te léeg-léeg am na loo xam ne xaw na ko manqué mbaxaneek wala yu mel noonu day gis ni comme sama classe gi da nga am na lu manqué par rapport ak oustaz Mbaye moom tabaarakalla lépp man na waaw da ngay gis ni dafa am lu ko manqué waaw kon béjjén yi loolu la rek mais ñàkk am béjjén terewul xar ma nekk lu wér ci pour ñu tabaski mais bu amul genn nag comme da koo judduwaale genn bi gàtt waaw maanaam bu amul bu fekkee dañ ko dagg la sharia wax waaw macha allah bu fekkee ni dañu ko dagg dëgg la sharia wax mais bu dee dafa judduwaalewul ak genn nag moom loolu day nekk loo xam ni xar mi moom la judduwaale waaw kenn du ko topp mat na tabaski macha allah imam waaw imam continuer parce que nag yaa ngi woon ci sikk yi tax doo am tabaski ndawal lay doon yaa ngi liman nga ba ñett su ma jumoon xamul ñeent ne nga xar mi warul pat warta pat warul muuma waaw noonu ak lan bu amee béjjën bi bu dammee bu béjjën bi dammee bay natt bi daw waaw continuer jotoon naa noté ñeent xar moo xam ne biir bi dafay daw xar mu ràmm xar moo xam ne dafay yooy nga xam ne tey foo toll ci moom ay yax rek ngay gis waaw xar moo xam ne doo ko sax néega rey xar moo xam ne dafay soox ba bu ànd ak ay moroomam dañ koy bàyyi ginnaaw waaw xar moom tamit matul tabaski yii daal mooy li nga xamee ni mooy yi nga xam ne bu nekkee ci xar mi dañuy wax ni xar mi matul tabaski bàyyi ko fa comme yi ñu lim nii yëpp sikki la yoo xam ne bu nekkee ci xar mi benn bu ci nekkee rek xar mi matatul tabaski macha allah yéen a ngi ànd ak seen mbokk Seydina Alioune Diome ndeysaan yor daara fii ci cité El Hadji Malick di borom xam-xam bu baax ndeysaan mais dama jàngat ci ay bi muy wax léegi ci xar mi bay indi ci ni li gën ci tabaski mooy xar ma ne ko moo ne nit ñi dañuy tudd nag ak bëy mais foofu mu am ci jàngat tuuti moom indi na ci leeral boo xam ne sax dama ko doon bëgg laaj finalement mu dugal ko mu ni foofu mi ngi jàngale ni sunu borom subhanahu wa taala soxlawul ndawal gu bari ndax bu soxla woon ndawal gu bari day wax rayal gëléem parce que gëléem mu ëpp ndawal mu ni bu dee ki nekk màkka nag am njuumte lu mu def ci ajam ga parce que question boobu bëgg naa ko laaj mais moom dugal na ko ci biir sax mu ni bu dee ki aji màkka am njuumte bu mu def boo xam ne war na def hadiya nee na hadiya kooku moom buñ ko tegalee nag ak xar ak bëy mu rey gëléem moo gën pourquoi parce que loolu ndawal lan soxla gëléem mu rey ko moo gën leeral boobu nga leer foofu moom amal solo lool nga ne comme même bu dee ko aji maaka moom bu def hadiya gëléem moo gën kon ñu jàngat ci ni kon bu dee tabaski xara ci gën kon sunu borom soxlawul ndawal gu bari lu mu ci soxla ndax fan yee passé dégg naa nga wax benn aaya ni lan
lan yanaala allah lan yanaala allaha luxumaha wala dimauha. ça veut dire que yàlla soxlawul ndawal gi kon lu mu ci soxla ragal yàlla gi mais ragal yàlla gi keroog am na noo ko doon décompté lan yoxuma ni nga ko doon leeralee daal bëgg nañ nga dellu si waat ci ndax boobu ba léegi nii man ñoo ngi may kii bi may laaj ñoo nga naan daal bu ma war na dellu si waat parce que ni nga doon leeralee ragal yàlla gi daal jaam yi soxla nan ko bala ñuy ñëw doonte del ñëw ci julli gi ak kii rendi lu mu war a wax ak naka lañ koy rendee ak am na façon boo xam boo ko rendee doo am ak heure ba ci takbiraat yi yëpp insha allahu imam mi ngi ciy ñëw waaw xam nga gis nga yàlla lépp lu muy sant jaam bi doon tekkee loraange jaam bi la koy dawal léeg-léeg ci lenn li wala lu mu koy tere lu mu koy sant njariñam ma nga ca lu mu koy tere loraange jaam bi ma nga ca waaye lam ca bëgg mooy jaam bi amee ci taqwallah gis nga bëri na yu muy santaane comme ci wàllu aj ak ci tabaski bii ñu nekk même wàllu koor chaque fois rek la mu koy daanelee mooy ci taqwa la koy daanelee xam nga yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun xalal ci koor lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum wallaay ndeysaan alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma tafaalu min xayrin yaclamuhu llah wa tazawadu fa inna xayra zadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab xoolal kon da ngay dégg ni chaque fois buy santaane dara rek dafa bëgg ñu jëlee ci taqwa mooy ñu ragalee ko ci ñu am luñ ci jàngee lan mooy taqwa nag mooy al imtisaalu bi awamirillah mooy lépp lu yàlla santaane nga teg sa tànk góor-góorlu ca loo mën pour jëfe ko waccinaa bi nawahi maanaam bàyyi tamit lépp loo xam ne yàlla tere na ko nga daw ko sa kémtalay kattan bu yàlla nee nag xar mi boo leen ko rendee ndawal la man awma ci benn soxla awma ci benn yitte ndawal li yéen la concerné deret da ciy génnee tamit la ca aju ca xar ma yëpp yéen la concerné yàlla nee na lenn doo nga ma ñor ci xar bi ngeen di tëral di ko rende mooy taqwallah bi ngeen ciy jëlee mooy ragal yàlla bi ngeen ciy jëlee mu jëm ci man te xam nga mooy lan mooy Oustaz Mbaye xam nga ren di dafa metti te waxoon naa ci mission bi passé nii gis nga bu fekkee ni yàlla am na lu muy daj ci ruux bu koy bind lim daj ci ruux xar bi noonu la daj ci ruux doomu aadama bu dee am na lu mu ciy daj te daju ci dara mu jël la yow doomu aadama def tafdil gënat li la xar bi teralee la loolu nga tëral xar mi rendi ko moment bi ngay rendi xar mi sa xel war na dem ci yàlla xoolal lim la teralee yow doomu aadama nga war ko delloo njukkal nu ko kenn dul delloowu njukkal moo tax yàlla dafa xëy di xas doomu aadama ndróole ko bàyyi ma ulaika kal an'am mu mel ni bàyyi ma yi dañoo taxaw réclamer ni yàlla ñii bu ñu tëkkaleeg ñoom nag fa dëgg yàlla parce que ñoom da nga leen a jox lu ngeen joxul ñun parce que ñoom am nañu xel te ñun amuñu xel te ñun bu ñu amoon xel duñ def ñoom ni ñuy defee ndax gis nañ fi ku tëddee way juram gis nañ fi ku tëddee doomam ju mu jur ci biiram mu tëddee ko jëf yooyu ñuy jëf nag yàlla dem ba mujj gi ndróole nit ñi ak bàyyi parce que bàyyi ma day def loolu bàyyi ma nga jur sa doom ci gétt gi mu mujjee tourné di ànd ak yow yàlla bëgg a xas doomu aadama jaarale ko ji ma mel ni bàyyi ma dañoo taxaw ni ko yàlla mais déet mais boo ñu xasee ñoom da ngeen leen jox li ngeen ñu joxul ñun te ñun boo ñu joxoon li ngeen leen jox ñoom amaanaa duñ jëfandikoo ñoom li ñuy jëfandikoo yàlla ni balhum adallu ñi may tëkkaleeg bàyyi may sax ñoo leen gën ndekete am na ko ñoo xam ne kon bàyyi may ñoo leen ëpp grade ci yàlla ndax la qad xalaqna al insana fi ahsani taqwim waaye summa radadnaahu asfala safilin doomu aadama yàlla da koo teral waaye dafa dem ba mujj gi suufel boppam ba lépp lu yàlla bindoon mu gën ci torox léegi nag xar bi nga tëral di ko rendi lii moo war a dox sa digganteeg moom mooy moment bi ngay téye paaka bi mooy yaa ngi dawal ci sa xol ni bis ni ki tey maa ngi rendi jëw sama digganteeg sama borom rendi woo xar mi de
jàppal ni loolu ngay rendi bis ni ki tey bis ni ki tey maa ngi rendi fen sama digganteeg sama borom bis ni ki tey maa ngi rendi nangam sama digganteeg sama borom bis ni ki tey maa ngi rendi dog mbokk sama digganteeg sama borom maanaam yooyu moo war a nekk ci xolu jullit bi buy rendi xar bi ndax xol li la yàlla terelee wallaay ndeysaan xar mi am waajur nga am waajur xar mi am njaboot nga am njaboot waaw mu bokk ci famille yow nga bokk ci famille yàlla terale la ko nga mën a dem ci famille am rocc ko ñëw tëral ko ak li mu toll yëpp kattan gi muy am yàlla jox la xel moo ko mën a piéger ba tëral ko ñadd ko tëral rendi yàlla nee na boo ma delloowul njukkal rek war nga kon nag li ma ci ñor boo paree ci loolu nañ ci jëlee taqwallah ba Ibrahima alayhi salaam amoon ci digganteem ak boromam ba yàlla tappal ko grade bu rëy boobu mooy wattaqazallahu Ibrahima qalila ndeysaan ndeysaan kon nag loolu nit ki loolu la war a jëlee ci xar mi tiim di ko rendi mais warul ñëw rek tiim rek ren déedéet moo tax ñu bëgg baat yi nga wax ko dinañ ci egsi mooy bismillah wallahu akbar nga soog a rendi dinañ ci ñëw léegi waaw mooy naka lañ koy defee ak naka lañ war a rendi ak boo dee rendi lan ngay dagg lan ak lan ngay dagg ci rendi bi kon nag bu ko defee jaam bi bu tiimee xar mi di rendi la muy rendi mooy li doxoon digganteem ak boroomam ba mënatul a jubóog boroomam na jàpp ni loolu lay rendi bis ni ki tey maa ngi rendi lépp loo xam ni moo doxoon sama digganteeg sama borom ba mënuma jubal sama borom bis ni ki tey maa ngi koy rendi loolu tax yàlla ni yanaaluhu taqwa minkum ragal yàlla bi ngeen ciy jëlee après sama digganteeg yéen moom moo ma ci concerné mais ndawal leeg la ca ajoog loolu yëpp yéen la ak seeni njaboot Oustaz Mbaye macha allah allahu akbar sidna Ali soo te man de sama yaram mi ngi daw sax wax dëgg yàlla yàgg naa dégg mais comme ni nga ko génnee ni musuma xam ni noonu la su ko war a mën a génnee te nag imam c'est normal it nag gis nga boo tiimee sa xarit nag bépp mooy yàlla boo daan def rek loolu nga war a dagg moom nga war a dagg ndax li tax man nangu loolu dañu wax ni même sa xaru tudd ndax booy jàng alquran sunu borom première sourate bi mi ngi ko commencé ci bàyyi ma mais mi ngi ko jeexale ci doomu aadama dégg nga muy baqara xam nga bàyyi ma la mais mi ngi jeexe suratul naasi mais loolu alquran ji li mu war a def ci yow doomu aadama mu jóge ci jikkoy bàyyi ma ñëw ci jikkoy nite ñu ni looloo waral sax doom bu juddoo buñ koy rendil xar lañ ci jublu mooy jikkoy bàyyi ma yi nekkan ci moom moom la ñuy dagg moom la ñuy éliminer moo tax bi ngay wax rek sama xel ci la dem walaay ndeysaan macha allah gis nga doomu aadama bu juddoo nit buñ koy tudd nii bàyyi ma bi buñ koy rey mooy li bàyyi ma ci nit ki lan bëgg mu dagg ko mu deñ xam nga jikkoy bàyyi ma léegi ñëwoon nga ci daan ni bon maanaam mi ngi dégg mi ngi gis mais li yàlla tax mu ne kat inni jaaxalin fil ardi xalifa defu ko ci doomu aadama defu ko ci bàyyi ma donte ni dina sëy donte ni dina yëg mettit waaye xam-xam mooy seen différence ndax boo demee ci jeexitalu aaya bi yaakaar naa bi mu naa wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum donte loonu yitteelu mais leen yittal dëgg jeexalu aaya bi wa fadalnaahum tafdilaa boobu boo demee ci tafasir dañu wax ni du ni mbum mu rafet la sol wala déet xam-xam la xam-xam ba mooy différence bi doomu aadama li mu gën a yi ci des mooy xam-xam la même bi muy raw malaaka yi sax xam-xam la parce que am na lu laaj malaaka yi te mënuñu tontu waaw mais imam ni nga ko indee nii képp kon jàpp naa ni dinay jaadu ci nit ki war a rey xaru tabaskeem moom bu fekkee amul xolum mën a rey it bu ñu koy rey war na taxaw bu taxawee lii ngay wax ni mu yéene ko ci xolam te bu jugee ci tabaski gi mu bàyyi comme jikko yi ngay wax nii sunu borom daf ko tere muy wax lu amul muy dal ci sa kaw moroom ak lekk alali jàmbur yu yëpp waaw ku ci yàlla nattu ba amoo xol ndax ren di du ñëpp ko manit nag am na ñoo xam ni même man nan sax waaye amuñu xolu mën a tiim di dagg man gis naa nit ñu koy wax naa man mënuma néeg naa ko mais kon dinay jaadu bu fekkante ne da nga wut ku la rendelit nga taxaw dugalaale sa yéene am yéene bis ni ki tabaski gii nag ba tabaski di dellu siwaat dootoo ci tooñanti sa moroom wallaay man loolu laa ci jàngat wér na te képp kuy seetaan war nga ci jële loolu mais jàpp naa ni nit ñi moom noos lañ ko jàppee ndax am na ñoo xam ni sax
maanaam duñ fekk bu leen di ree danaa xale ay dem leen lottal ñoom ñoo nga ca seen kit te ñetti aaya yi nga tëpparle nii c'est comme ça parce que yàlla du wax hasard ba même ki aji màkk na ci jàngat ragal yàlla même ki woor na ci jàngat ragal yàlla même kii tabaskeet ragal yàlla rek la ko bu ko ci yóbbul foofu rek jëlu mu koy def mais imam daal laa doon wax ci début bi léegi ma ni li gën a jafe macha allah catuwul la moom la sunu bopp gis nga joxe yombul ndax boo firi nii ci kaw nit ñi duñ mën a comprendre mais li nga leeral nii nit ki bu dee bay tiim xaram mu fexe ba rendi fen dutul fenati li ko dese ci àddina fexe ba dutul lekkati riba fexe ba dutul tardeti julli yooyu nekkan ci deretam doon jaxasoog cëram mu fexe ba dagg leen mu jàngat ni loolu loolu lay rendi xam macha allah imam xam naa damay ñëw ci sama ñaareelu laaj comme que leeralal nga ni yéen war a tabaskee ndax indi nga ne xar la moo ci gën mais foofoot nga ni kon man gis naa ni lu mu ci mën a doon góor a gën jigéen même bala ngay dem ci bëy sax day fekk mënoo am bu góor même boo mënul am bu góor même xar bu jigéen bi sax li muy doon jigéen moo gën bëy bu góor bi daa mel loolu laa jàngati li nga wax de ndax da nga indi ñeent da nga na nga ko def koy bu mag boo amee wërsëg wa bu la yàlla nattoo ba mënoo ko am nga wut bu nu tàpp dégg nga bu góor bu tàpp boo ko mënul am nga wut bu jigéen kon defoo ni kat boo mënul am bu góor demal wuti bëy yow waxu loolu kon li ma ci jàngat mooy xar bi même jigéen bi sax moo gën bu bëy bu góor man jàngat boobu laa ci jàngat xuma ñi seetaan loolu lañ ci jàngat état bu xar moo gën bu bëy moo gën bu bëy waaw góor ak bu jigéen bi nag waaw bu état bu xar jeexee nga soog a dugg ci bëy nga soog a dem ci bëy d'accord mais maanaam bu fekkee nag la wala gëléem moom ñii bokk la ñoo koy wut waaw ndax yàlla mën na indi nattu leen ko ñoo ni xar manqué na ñu deman daral amunu yàlla mën na boole juróom-ñaari nit wala juróom-ñett ñu bokk koñ ñu bokk ko di sa jënd benn nag den am tabaski Oustaz Mbaye maanaam ci nag ci histoire siira jànge nañu ci téere góor gi Seexul Xaaji Malik mu wax ne yenent bi bokkuloon ci yim daan yar nag bokku ci woon yaran na daan na yar xar waaw mosuma dégg nag yaroon na ay fas sallallahu alayhi wa sallam yaroon na ay giléem yaroon na mbaam aussi tamit waaye nag mosu ko yar bokkul ci lim yar waaye góor gi nee na dikkal nañu ci téere ka ni rasulullahi mus na tabaskee nag wa ma ata naqtinaa ul Mustafa baqaran allahu akbar lakin mudaxin biha an ahlihi lxarami yéen bi tabaskee na ko ndeysaan waaw Sëñ Mal nee na li ma gisu ci téere yi gisuma benn téere bu jàngale ni yenent bi mus na yar nag waaw waaye nag lakin mudaxin biha mus na ko tabaskee na ko nag yaru ko mee tabaskee waaw an ahlihi lxarami dëgg la walaay ndeysaan dégg nga xëy na nag la waral loolu ba tax mu tabaskee ko loolu ci histoire la xëy na ala kulli xaalin xëy na sabab la moom moo tax waaye daal li mu bind ci xilaasu zahab mooy rasulullahi mus na tabaskee nag d'accord imaam man nangu naa loolu ndax li tax man nangu ko mooy même nag bokk na ci bàyyi ma yi nu cité ni wares nañ ko mën a tabaskee wér na dégg nga kon damay nangu waxu alaaji Malick bi dégg nga waaw ndax kooku moom ndeysaan maa ngi que As Malick Faye maa ngi koy nuyuwaale benn ustaas la fii ci Wakaam day faral di wax ne xawma Tiwaawoon ku fa jaar ñime waaw waxu olof la ndeysaan mu ne ku fa jaar ñime waaw maa ngi doon dikk léegi ci man yi nag ak gëléem ña koy tabaskee maanaam masalan ndax xam naa ni dikk indi nga ko ci baatu olof ku munta am njëgu xar doo mën am njëgu nag kon nag ak gëléem buñ ko indee liñ ci maanaam bokk la parce que mën na am nag lu mel ni ren ñoo ngi naa xar dina doy ak du doy kon même yow mi seetaan Oustaz Alioune Diop boo demeen ba sunu borom nattukat nga dem daral te mënoo am xar yéen ña fa bokk daje te amu leen bu ngeen matee juróom-ñaar nit ba juróom-ñett man ngeen a bokk jënd seenu nag te di ngeen am nag sunu borom subhanahu wa taala dina leen fay moo xam nag ngeen jënd wala gëléem waaw mais ginnaaw bu loolu passé maa ngi dellu siwaat ci masalan comme lu mel ni julli gi parce que nit ñi war nañoo xam ban heure lañ war a julli dégg nga parce que julli gi am na heure même rendi bet am na heure nag ndax saxaar doo ko yor ba même heure bu la neex da nga jàpp da nga war a rendi waaw imaam nag ñu bëggan nga indil na tuuti julli gi ban heure normalement las ko war a julli
ok jërëjëf oustaz xam nga dañuy jàng ci fiqh wax ni képp koo xam ni rey nga ci fajaru tabaski bi rey nga saxar loolu du la doy ci rey boobu nga ko rey mooy amuloo tabaski ndawal rek nga am mais amuloo tabaski fii jantu sowul jant bu sow nag mooy ñu ngi koy maanaam jant fenkul a bëgg a wax afwan te mooy heure bi nga xamee ni dagan na naafile maanaam heure bi dagan na naafile suñ ko doon natt tey dañuy wax ni lu ko dalee 9 heures ci suba jàpp 10 heures ba 11 heures ci suba gi heure boobu mooy heure bi nga xamee ni moom la ñu war a julli waaye bu ñu jugee ci julli gi mooy heure bi nga xamee ni moom la ñu war a rey gàtt yi kon nag bu ko defee loolu képp koo xam ne yaa ñuy seetaan nga bàyyi ko xel beneen bi tamit mooy bala ñu koy fàtte nit reyam du wér fekk imaamam njëkk koo rey ba pare bu imaam reyee ba pare nag bu rendee ba pare maa ngi naan rey sax ndax rey du ñu ko wax rendi la ñuy wax xam nga lan mooy rey rey mooy na dee rek nu mu deeyee baax na boo jëlee mool dóor wala nga dër foo dóor baax na moom na dee rek loolay rey ma ñi dañuy wax ni kenn du wax rey rendi la ñuy wax rendi nag mooy nañu war a rendee nga rendee noonu dinañ ceeg si kon imam fekk rendiwul imam bi la jiite moo tax ñuy wax fekk rendiwul amuloo droit rendi saxar bu fekkee ni da ngaa julli ci jàkka ji yàkkamti ba génn fekk imam rendeegul yow nga dem sa kër rek rendi saxar te fekk ne imam rendeegul bu boobaa amuloo tabaski ndawal ngay am nag boo jox sa waa kër moo tax ñu bëgg imam bi bu amee ay jumtukaay yu ko mën a indil xarma ci place ba muy jullee ñu indil ko nga xam ni tey ñëpp dañuy teewe imam rendi xaram ba pare ba ñëpp xam ni imam rendi na ñëpp dellu seen biir kër yi bu ñu demee soog a mën a rendi seen xar yi wala bu fekkee ni imam amul jumtukaay bu ko indil comme léegi mën na yomb mais ay jamono loolu mën na jafe te digganteem kër gi ak fa muy jullee sori na bu boobaa leen la ñuy def bu ñu jullee ba pare kenn du ñibbi sa kër ñëpp dañuy toog ci jàkka ji ñu xaar imam waaxu dem këram bu demee rendi ba pare ñu annoncé ci rajo jàkka ji wax ni imam kat rendi na ñëpp mën nañoo ñibbi seen kër yi pour rendi waaye léegi nag wax fa dëgg yàlla jumaa yëpp presque imam yëpp dañuy indi seen xar yi lu néew bokk ngay gis jumaa yoo xam ne amaana du ñu indi seen xar yi kon naan ndax place bañ ko war a reyeek ndax am na ko comme Dakar gi day bëri place yoo xam ne jumaa yi dana xat wala jàkkee dina pour imam bi am fu mu rendee sax problème la il fallait que mu dem ba yegg këram ndax am na benn année ñu ngi ko def xaw ma ci jumaay Sacré-Cœur bi xaw ma ban jumaa dañu dem imam bi dafa ñibbi ba këram ba rendi soog a woote gars yi soog a annoncé ci jàkka ji ni imam yegg na këram ba rendi te loolu moom mooy yoon même boo nattalee ci beneen imam te imam bi la jiite rendeegul dañuy wax ni wéru waaw imam man li tax ma ko nangu ay alxuraan bii sax donte nii mais dina des na ko àbb mooy kullu unaasin nad'u bi imaamihim donc des na ko te da nga koy nangut pourquoi bu damay fi may wax yow ma ni dama ànd ak yow ci li nga ni boo jëkkee rendil sa imam doo dem même boo nattalee ci kaneen doo dem parce que yow sa imam moo la tënk waaw xam nga imam dañ koy roy waaw roy ak romb bokkuñu romb allahu akbar roy ak romb waaw romb mooy lu la neex defal moom demal rek romb ko def tey shukran roy nag mooy lu mu def rek nga def ko lu mu def nga def ko dëgg la ndeysaan lu mu def rek nga def ko amuloo droit njëkk koo def waaye imam dañ koy roy dëgg la moo tax ci wàllu julli même taay yi ñuy taaye boo fekkee imam di taaye da ngay ñëw toog ànd ak moom taaye bi parce que da nga nekk di roy imam doon nekk ci premier rakka bi la maanaam bi ngay ñëw sa premier rakka buy taaye àndal ak moom taaye parce que dañ la koo roy law bu ko defee nga jëfandikoo comme moom ni muy jëfandikoo mais nag kantaan romb nag moom yow moom bu la neexee jiitu ko bu la neexee demal mu topp sa ginnaaw kon loolooy romb ak roy kon dañ la ko royloo imam nag comme dañ la ko royloo moom lenn rek la nangu muy rakk rek nangul mag nangul maase doo rendandoog moom doo ko njëkk a rendi yow ci ginnaaw rek da ngay bàyyi mu dóor nga soog a ñëw rek julli ga rek doo ko njëkk a sëgg doo ko njëkk a sigg doo ko njëkk a sigg comme nan la tënkee ci julli ga noonu la tënkee ci rend gi kon nag bu ko defee imam bi bu rendee ba pare nag boo delloo sa kër soog a mën a rendi léegi nag nga ni comme tey jamono daf ñu jàpp comme jamonoy corona bi jumaa yi bëri tëjoon waaw
ba ñu bari sax daanaka bari na jamono yooyu jumaa yi bari julliwuñu ci ayit yi mooy Korite ak Tabaski yëpp julliwuñ ko léegi ñu ni bu boobaa nu ñuy def ñu ni dañuy nattale ci jumaa joo xam ni ñoom ibbi woon nañ ba julli par exemple tey Wakaam nga nekk waaw mais gis nga ni Wakaam benn jumaa tijjiw fi Mermoz la jumaa ja tijji te yow julli jiwoo amaana ndax ngànt dab na la bu boobaa da ngay nattatle ci waa Mermoz da ngay bàyyi déglu ci rajo wala kay nga woote fa téléphone laaj ndax imaamu Mermoz bi rendi na wala déet ñu ni kon rendi na xaram bu ko defee nga soog a mën a rendi sa xar boo demee ba gisoo fenn foo nattatle nag moom maanaam gisoo foo nattatle ndax benn jumaa tijjiwul bu boobaa nag heure rendi ba jot na te mooy 9h ba jàpp 10h bu ko defee nga rendi sa xar wallaay ndeysaan macha allah imaam kon bu ko defee yow mi ni seetaan ñoo ngi ànd nag sunu mbokk sunu xarit imaam Serigne Alioune Diop ndeysaan ci leeral yu am solo yi kon julli gi 9h la rendi gi yor la maa ngi lay jàngal ni yow mi tardé dem ba ay 1h 2h ngay soog a am xar kon doo rendi da ngay bàyyi ba ci 2e jour ba ndax tabaski moom yor la yow mi bàyyi ba 14h ngay soog a am xar parce que mën na la dal ni nag mën nga dem daralu fii ci Dakar xar amul ndax ñu mel ni ñuy jëkkee Dakar fu ñu teg seen xar da leen di indil problème dañuy bàyyi ba fajar en général ñu ci ëpp am ñoo xam ne dañuy bàyyi ba fajar bu ñu jógee jàkka ci soog a dem jënd pourquoi parce que amuñu espace bu ñu mën a denc seen xar nga dem yéenewuñ ko kenn mais nga dem ba daral xar amu fi nga woote ñun la kees am na wala Louga am na nga taal sa oto dem bi ngay am xar di ñëw presque 14h jot na bu boobaa doo rendi sa xar parce que tabaski su ma jumul ñetti fan la soo ko amul premier jour bu gàllankoor amee 2e jour te tabasket yor la du digg bëccëg du ngoon kon yow mi nga xam sa xar tardé na ba bi ngay ñëw 14h jot na 15h nga xam ne ngoon dugg si na premier jour boobu raw na la mais 2e jour ci yor mën nga rendi même bu ma la déggee ci ni nga waxee ni rendi gi yo 9h la waaw ndax loola lu nekk mën na amit nag it waaw lu ne dafay am parce que mën nga dem fii doo am ngay wër di wër xar waaw boo ko amee ba ci 2e jour ba ci 3e jour yëpp yaa ngi ak sa tabaski ndeysaan waaw imaam leeral nga ci heure bi nu war a julli ñan ñoo war a julli ci ndax dafa am benn groupe boo xam ne rek ñoom la l'islam wax ni ñoo war a julli ji yóbbaale ñi ci des wala ndax l'islam daa woote ñépp ni nañ julli ji wala est-ce que am na ñu war a dem ak ñu warul dem jërëjëf Oustaz Mbaye xam nga loolu tamit point la ba am solo ñu war ko leeral Sénégal moom li ñu jàpp moom mooy góor ñi rek ñoo war a dem ci place julleekaay ba d'abord mooy dañuy ñëw ci fan la ñuy jullee mooy sunna pour ñu war fa jullee mooy jullee ko ci jumaa du sunna yeneen bi def ko waaw yeneen bi def ko lim daan def mooy da daan génne ci bayal bu yaatu bu ko defee jullit ñëpp daje fa xam nga dafa am ay étapes yu ñuy tënk mooy rendez-vous yi ñuy amee ak yàlla subhaanahu wa taala daf ca bokk mooy juróomi waxtu yi nga xam ni dañuy am laissez-passer boo xam ni mooy tax ñu dajeek yàlla am ci loo xam ni jumaa lay am ci ñaar yoo xam ni tamit yu mag la muy Korite ak Tabaski am ca bu ko ëpp doole muy aj Makka yooyu yëpp dafay nekk audience yoo xam ni dañuy am ak yàlla audience pour jàkkaarloog moom subhaanahu wa taala aywa kon góor ak jigéen bëgg nañu bis boobu ñëpp génn sol ay yére yu bees maanaam bu ñëwee yére bu bees nag mën na nekk ni yére boo musta sol wala yére boo xam ne amaanaa sax sol nga ko waaye bu bees ta waaw ndax yére mënees na ko sol terewul mu nekk bu bees ba léegi waaw waaye da ala kulli xaal da nekk yére boo xam ni bu bees ta donte ke mën na bañ a seer sax mais na nekk yére bu bees góor ak jigéen mag ak ndaw ñu génnandoo ñëpp sol yére yu rafet sopp nañu tamit ñu parfum wu gëtu waaye jigéen ñi moom dañ leen koy tere waaw ñu bañ a parfum waaw bu ñuy génn nit nañu xool ci seen wàllu taar nu ñu mën a def ba du ñu génn ci pour fitnaal góor tamit loolu yëpp tamit ci joué waaw bañ a sañse comme seen sañse yooyu ñuy def waaw mel ni kuy dem xew moom boobu moom santaane wuñ ko waaw bu dee bu jigéen bi moom na simple rek waaw na simple rek na simple waaw mu bañ ci nekk dugg ci ay maquillage ak yu kenn xamul waaw bu ko defee bu génnee buñ demee ci jullikaay ba jigéen ñu toog ci ginnaaw góor ñi nekk ci kanam jigéen ji am gànt sax charia am may na ko pour mu dem
waaye bu demee du julli du bokk ci ñuy julli waaye day toog bokk ci ñuy diglu xutba bi may nañ ko tamit mu bokk ci ñuy tudd baatu kabbar yooyu ñuy wax ba baa imam du ñëw kon nag bis la boo xam ni taaru mais lislaam ñoom bu demee ba ñëw ci la ñuy war a sangu set de bu fekkee jëm nañ jullikaay bi ba ñëw sopp nañ bu demee jullikaay bi ñëw ñu sangu set waaw non maanaam mu ngi dépendre ci bu ñu setee jigéen ñi ngay wax de noonu ñëpp kay rek noonu ñëpp sangu set gi loolu dañ maanaam fa xasanun lu rafet la borom risaala wax mais la njëkk ñuy dem ci julleekaay ba la shukran masha Allah waaw la njëkk ñuy dem ci julleekaay ba dañoo bëgg ku ci nekk ci ñun rek booy dem ci suba gi nga sangu cangaayal set mooy li ñuy tuddee cangaayal set waaw cangaayal farata loolu nag dañ ko rafetlu fa xasanun lu rafet la bu ko defee nag boo xëyee soog a sol sa yére parfum génn jubali ci julleekaay ba booy dem ci julleekaay ba nag bëgg nañu ngay wax baat yi ba ngay egg fa nga jëm boo yeggee it nag comme ba yàlla waaw du jàkka jarul ngay def tahiyatul masjid da ngay ñëw rek toog mais bu dee ci jumaa ci biir jàkka ji la boobaa boo ñëwee da ngay def tahiyatul masjid parce que heure bu dagana naafile la da ngay def tahiyatul masjid soo ko toog waaw boo nee tahiyatul masjid am na ñoo xam déggunu arab waaw ñi lay sital te ñi cëpp sax mangook muy tahiyatul masjid mooy da ngay nuyu jàkka ja doo ko def war a waaja nag da ngay nuyu jàkka ja nag mu ñëw ni asalaamaaleykum yaa jàkk waaw boobu déedéet kay asalaamaaleykum yaa jàkk moom kenn waxuloo waaw ñoo ko nuyu loo jàkka ji waaw kon nag nuyu jàkka ji mooy julli ñaari rakka soog a toog kon bu fekkee ni ba yàlla nag boo ñëwee da ngay ñëw rek toog mais bi nga déparé sa kër xoolal baat yi ngay wax yaa ngi yor sa kurus waaw di wax allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah bu la neexeet nga wax rek allahu akbar maanaam am na ñuy jël note waaw mu ngoog du si ñàkk ñoo xam ñoo ngi jël boo génnee sa kër jàppnu ko del jàppoo lii waaw allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila laa ilaha illa allah bul bàyyi wax ji ba ngay yegg julleekaay ba boo yeggee bu dee da nga def naafile soog a toog boo toogee continuer di ko wax ba imam di ñëw imam it bu déparé këram mbooloo mi mu àndal moom it loolu lay saxoo mbooloo mi ko àndal dañuy jàppoo loolu moom it mu jàppoo loolu ba muy egsi ci julleekaay bi loolu lañ ci bëgg bu ko defee bu egsee ci julleekaay bi rek imaam bu egsee rek ñëpp dañuy jug mais duñu bàyyi ba léegi dañuy continuer di wax bu imaam nag soog a ne bismillah nag après ñun ñu soog a arrêté baat yi ñu doon wax te mooy baat yi wax naa ko allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila bu fekkee ne loolu dafa diis ngay wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar loolu rek day daal di doy waaw beneen bi mooy bëgg nañu tamit sopp nañu Oustaz Mbaye bu génnee këram yoon bi mu jaaroon bi muy dem buy retourné mu bañ a jaar yoon boobu mu jaar beneen yoon mais Oustaz est-ce que xikma boobu yow mën nga nu koo indi léew lan war ndax xam nga lu yonent bi moo ko diglee jërëjëf waaw ndax nit ñi sama classe bi dañ koy dégg rek ñu ne li gën daal boo jaaree mbedd marché bi booy ñëw na nga jaaree mbedd bële te xam nga ki mel ni man te xamu ci dara moom mën na ko woyfal est-ce que mën nga indi xikma bi dëgg-dëgg jërëjëf xam nga l'islam boobu jullit ñi bariwuñ dëgg la allahu akbar waaw jullit ñi dañu néewoon lool wallaay ndeysaan mais ci politique gu l'islam yenent bi da leen doon wax ni tey par exemple mbooloo mi bu ñu àndee jaar mbedd mi am beneen mbooloo mu romb jaar fa am beneen mbooloo mu romb jaar fa am na koo xam ne duggagul ci diine l'islam waaw wala amaanaam mu ngi bëgg a attaquer jullit ñi mbooloo mi mu gis ñu romb mu toogaat tuuti fekk na julli ga jeex na mu gis beneen mbooloo jaaraat fa xel mi day tàmbalee di kii nii jullit ñi ñu ngi tàmbalee bari de loolu mën na tiital yëfër waaye mën na tax yëfër boo xam ne amaana sa xol yàlla nam mën a ci tuub nga tuub ngir jëmmi loolu beneen bi tamit taaru l'islam la waaw taaru l'islam la parce que ni nga gisee mbooloo mu njëkk a romb rafet lool ak sañse yi niñ mel nga jékki-jékki gisaat beneen mbooloo mu jàll romb ak seen i sañse ak seen i takbir loolu dafa am leneen lu muy def ci xolu ku yàlla bëgg a sauver koo xam ne yëfër la woon dafa am leneen lu muy def ci xol la dégg daal l'islam da doon politique boobu politique la mais nag yenent bi lépp lu mu digle sunna la
bu ko diglee te def ko sunna la buñ ko defee ci kanamam mu noppi ci sunna la ñett yi mooy état bi lu mu def waaw ba pare digle ko lu mu digle sax te moom defu ko wala loo xam ne te moom dañ ko def ci kanamam mu noppi ci yëpp dañ ko tuddee sunna macha allah imam dëgg la waaw kon nag julleekaay ba nit ki buy xëy bëgg nañu yoon ba mu jaaroon ba muy dem nit ñi nag ñu bari dañ koy taayal mais ëpp naa taayal ndax sunna yeneen bi la waaw walaay waaw boo ko bàyyee waaw ñu bari dañ koy taayal mais daal jar na comme ku ale bi booy dem nga jéem a xool yoon bi gën a sori nga jaaree noonu mën a jëfee retour bi nga xool bi gën a gàtt nga jaaree noonu bu ko defee ñaari yoon yi di bokk muy aller ak retour bi waaw am na ko ma wax nag ñoom daanaka bu dee ñoom aller rek la ñu am te amuñu retour rek wala ko wax ngeen def aller loogu nag ah waaw boobu ñëpp foofu ndeysaan am na ko ñoo xam ne moom def fa aller retour moom daanaka ko ñee day xaw a doy waar lool waaw kon nag mu ngi noonu yooyu daal mooy li nga xam ne jullit bi bu xëyee di dem julleekaay ba bëgg nañu yii mu préparé ko mooy mu sangu ndax fa xasanun dañ ko rafetlu lool sangu farata muy sangu set bu paree mu sol yére yi rafet xool parfum bu neex mu parfum génn jubali ci julleekaay ba bu génnee nag na jàppoo baat yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar wala mu boole takbir tahmid tahlil yëpp mu boole ko muy allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah ba muy egg julleekaay ba waaw retour bi buy tourné mu jaar beneen yoon bu mu jaarul woon oustaz macha allah leeral bi am na solo lool ndeysaan kon daal xam naa ni l'islam daan na politique ngir lan comme que amagul doole ju mën a xeexee mi ngi xoqatal noonu pour bañ ñu dal ci kawam ñaareel bet mi ngi leen di jéem a xëcc pour ku gis taaru l'islam nit ñi ni nu sañsee rawatina ñu ne ko mën a na doon lu bees tax mu xëcc koo xam ne bokku ci diine l'islam sax ngir mu ñëw ci benn mag moo ma ko nettali bi ni nekk ci daara yi di jàngale fi la ci côté Ngaye Mékhé ndeysaan mu ni conférence dañ ko defoon pour politique ngir lan bu njëkk booba français bi daan nangu élèves yi rek léegi nag ñu ne dañuy def conférence di tari bu ne dañuy def conférence xale yi sañse ñëw ku jàngan français sa gis sa morom moo xam ne yéen a maase wala yéen a bokk kër wala yéen a bokk koñ mu sañse taxaw ci kaw taabal ji tari alxuraan bi neex mag ñu yëkkati xaalis jox ko bu déwénee nga di man arab balaay dugg pour wax ne la politique sax même l'islam a ko jëkkee ba ci daara yi pour dëggal li nga wax kon bu ngeen déggee Seydina Alioune julli ga ku ko mën nga dem même kuy raam sax soo ko mënee nga dem ngir la nga cay taatan ci yow ndax boo gisee même julli farata sax sunu boroom waxul jigéen ñi dem leen ca jàkka ja mais lu mel ni julli it mu ni jigéen ñi bu ngeen ko mënee dem leen parce que la fa nekk ca yiw yéene nañ ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee ku ko man rek nga dem comme ni mu ko waxee nag jàpp na ni mag ñi rek ñoo war a ba ci célibataire xale yu ndaw yi ba ci jànq ji sax dañoo war a dem lu ci nit ndaw na jéem a dem jullikaay ba te xam ne la fay nekk ci yiw ci bis boobu rek lay am te boo ko wóor la bii ñëwaat dina la fi fekk wala déet kon ñu dégg ci loolu ñaareel bi ñu dégg ci ni képp koo xam ne jaar nga mbedd mi booy ñibbi na nga aw beneen yoon parce que sunna yonent bi la te sunna yonent bi jëfe la parce que texte alxuraan la wa ma ataakum rasul fa xusuhu wa ma nahaakum fantahu loolu alxuraan yonent bi bu leen joxee rek def leen bu leen joxee jël leen parce que lu baax rek lay joxe lu mu joxee sunu njariñ la kon bu jërul tayel ku nekk yoon boo awan booy delluwaat di ñibbi na nga aw beneen yoon zikr beet moom it kazalika booy dem jullikaay ba da nga koy wax booy jóge jullikaay ba da nga koy wax dina ñëw ci kàbbar yi war a kàbbar boo jullee tisbaar ba pare takkusaan ba tabaski dina ci ñëw insha allah bu neexee yàlla mais bala mu ci ñëw it xanaa ma dugalaat foofu laaj ko rek mu dimbi leen wax nu naka la ni rendee wala sariatu islamiya naka la waxe ni nii la ni rendee jërëjëf oustaz maanaam ci rendi bëgg nañu booy rendi paaka bi nga ñawal ko ba mu ñaw lool ndax rendi dafa metti lool sax rendi nag place yi nga xamee ni moom ngay dagg mooy li ñuy tuddee alxulquum te mooy boli gi fii ci kaw ak li ñuy tuddee alwadajayni muy ñaari buum yii nga xam ni maanaam doomu aadama mënees na dagg lii buñ ko teelee sauvé du faatu
waaye bu ñaari buum yi daggee rek moom maara day taali ndeysaan. de dootu kenn dootu ko mën sauver sharia nag bëgg boo jëlee paaka bi na ñaw nañu la ñaddal xar mi am na ñoo xam ne dañuy ñaddal seen bopp mais li tax ñaddal sa bopp wóorul dinaa ci ñëw waaw ñaddal sa bopp wóorul man mosuma gis ko wala kenn nit rek ku tax ñaata boppam. am na ñu koy def ndeysaan. am na ñoo xam ne tànk yi lañ leen téel rek am na ñoo xam ne dañuy takk tànk yi tànk yi nañ ko téye ba mu dëgër wala ñu jël boole ñeenti tànk yi pour takk ko buub ba mu dëgër jël xar mi ñadd ko ndax li tax ñaddal sa bopp wóorul pour ma bañ ko fàttee mën nga jël paaka bi yaakaaroon ni ñaw na comme ni nga ko soxlaa nga dagg paaka bi nangul dagg wala boog la nga ca soxla ba léegi amagoo ko te bu boobaa leen nay am leen la sharia may mënees nañ la jox beneen paaka waaye paaka bi du teggeeku ci putu xar mi dëgg la. boobaa bu fekkoon nga ñadd xar mi waaw. nga téye sa càmmoñ bi beneen paaka bi buñ la ko dee jox si problème day am ndax bis boo bàyyee loosu xar mi bu fëttatoo paaka bi day jug te bu paaka bi jugee rek mooy xar mi kenn amatu ko jullit amatul droit lekk ko bu paaka bi xasee teggeeku te li ngay rey yeggul xam nga am na benn vidéo buy circulé daaw xëy na am na ñu bari ñu ko lire seen statut ab naar buy rendi xar mais moom problème am lii rek la daggul yii waaw daf ko rendi bi ñu bàyyee xar mi de jàpp ne xar bi day fudd xar mi jug waaw loolu mu ngi daaw ñu bari ñu ko doon def statut xëy na jommul nii mën na am sax balay sori nit ñi génne waat ko di ko def statut xar mi dafa jug di daw nii carrément parce que boobu lim dagg taxul xar mi faatu boli gi rek la dagg. boli gi rek la dagg mais daggul li ñuy tuddee alwada jey ni mooy ñaari sidit yi séq yi kon nag li ñu bëgg mooy boo daggee lii ba pare paaka bi dafay yéeg nii ci kaw ba pare nga wàccaat ba ci suuf lii dagg lii yéegalaat paaka bi ba pare nga jël baatu xar mi def ko nii mu leer ni fii dagg na mooy siditu kaw bi ak bu suuf gi boli gi dagg na foofu moom sayee xar mi leen rek la am muy wéqatu mais mënatul a jug mais bu loolu daggul ba pare nga teggi paaka bi bu loolu daggul nga teggi paaka bi ba pare jëlaat war a jekkaliwaat tegaat paaka bi mooy su ma fa ajj xësew bu boobaa xar mi kenn dootu ko mën a lekk moo tax loolu bu fekkee ne ci rend bi nit ki dafay préparé parce que l'islam léppam kii la waaw nit ki dafay préparé mooy na paaka bi ñaw ndax rendi dafa metti booy dagg lii ngay dagg te mooy li ñuy tuddee alxulqum mooy boli gi lii ci kaw doo daggee fii mais yaa ngi daggee fii ci kaw boo paree nga yéegal paaka bi ba léegi yaa ngi dagg lii mooy li ñuy tuddee sidit bii nekk fii ci kaw wàccewaat paaka bi jaar ci suuf dagg sidit bi ci suuf soo ko yéegal paaka bi boo paree nag nga soog a tekki tànk yi wala buñ jàppoon tànk yi nga bàyyi ko mu feqatu ndax wéqatu googu muy wéqatu dina tax mu teel a sedd ndax li nga def dafa metti lool ni ko xar mi doon yëgee bu ñu la ko defoon yow nit ki noonu nga ko yëgee kon nag charia bëgg paaka bi na ñaw waaye di dagg rek mu tëlee dagg nga téye ko fu muy dagg boobaa nag dafay metti te lislaam bëggu ci maanaam ñu koy taral beneen bi mooy bëri na kër yoo xam ni imaam wax na ko ci mission bi passé dañuy rey ba juróomi xar ñeenti xar li ñu bëgg gis nga mala yi gis nga wàllum dee moom dee ki yàlla jox xel ak comme joxul xel ñëpp ci bokk yam ñëpp ko xam waaw dee ñëpp ko xam luy reye ñëpp ko xam ku yàlla jox xel ak comme joxul gis nga mala yi ngay gis nii am na ci loo xam ni boo leen jubee rek nee nañ tër parce que xam nañ ni seen dee nga leen bëggal lépp luy reye xam nañ ko léegi yow nga jël ab mala tiim rendi ba pare beneen moroomu malam taxaw na nii gis ni yaa ngi koy rendi rafetul kon li ñu bëgg mooy yeneen xar yi nañ leen denc foo xam ni gisuñu fa ngay reyee boo rendee ba pare li jaadu mooy deret ja sax foofu nga rendee nga maase la ko maanaam jël beneen xar mi soogay rendi ndax bul jàpp ni ay mala lañ xamuñu yàlla am na lu mu def ci ñoom loo xam ne xam nañ ni lii nga leen di préparé te xam nga ki war a dee gis deeyam dafa métti dee bu la bettee mën na bañ a garaaw mais gis ni da ngay dee te lii lu lay rey la te faw nga yegsi ci dafa métti mais am na nit ñu ñemee dee man de gisaguma ko dégguma ko de man waaw xam naa ni daal mennum yenent bi daal laa dégg ci histoire daal
yàlla tànnloo ko mu tànn dajeeg boromam tey waaye daal yaakaar naa ni ñeneen ñi ci des moom dafa am garantie nag. ñeneen ñi ci des daal yaakaar naa ni moom. dee moom kenn ñemewu ko. waaw dee daal kenn ñemewu ko bu ñëwee daal ñëw na. waaye fi mu ne nii daal pexe amul. waaw pexe amul. waaye ñu xam ni daal ren di dafa metti dafa metti kon kii ren di na ñawal paaka bi lu mu man baat yi mu war a wax. buy ren di ñaari baat yi la du ko paase. mooy bismillah wallahu akbar. soxlawuñ ci bismillahi arrahmani irrahim doo ca yegg ndax li ngay rendi boo ko yërëmoon doo egg ci rahmani irrahim kon waxal baatu bismillah wallahu akbar léegi ñu ni waa ji dafa fàttee wax bismillah ñu ni boo fàttee wax bismillah jéggal nañ la ko waaye boo ko tayee waxoo bismillah téere yi bind ni bu boobaa xar mi amuloo droit lekk ko ndax wala taakulu mimma lam yazkuru smullah alayhi bu leen lekk loo xam ne yàlla ne na bi ñu koy jàpp xataa mool bi sax buy sàndi mbaal bi bismillah la war a wax ndax bu jàppee jën bi bu koy génne jën bi du génne waale ak bakkan kon nag lu julli di def rek bismillah la ko rawatina ci wàllu rendi kon nag baatu bismillah wallahu akbar moom ngay wax soog a dawal paaka bi ñaari baat yi mais sëriñ bu mu mën a doon sëriñ bu mu mën a doon laa wax ak garaat bu mu mën a am boo tuddee turam ci biir baatu bismillah wallahu akbar barke diw wala nga jiital barke diw booboo gën a bonati sax moom waaw ndax moom da ngaa dégager yàlla ba indi nit ba pare soog a ñëw tegaat yàlla booboo gën a bonati moom ah ak koo mën a tudd xar ma jullit bu ko diggee du ko laal du ko lekk ndax middi la ci moom même daal bu mu déggee kii ren wurul passé ñaari baat yi. ñaari baat yi rek la ko sharia may mooy bismillah wallahu akbar mu rendi la muy rendi bu paree mu teg ca rabbana taqabbal minna borom risaala loolu la jàng bu ko ca tegee aayul mooy rabbana taqabbal minna yàlla na nga ñu nangul waaw bu rendee gàttam ba pare mu teg ci loolu rabbana taqabbal minna kon nag Oustaz Mbaye kii rendi xaram na bàyyi xel loolu mooy yi ñu ci fàttali yëpp parce que tamit léeg-léeg imaam yi bari dañuy xaw a def erreur xam nga ñëw ba ci julleekaay bi ngay bëgg a souligner sikki yi nga xam ni bu nekkee ci xar mi matul tabaski te am na njaayeen boo xam ni moom toppatoon ab xaram ba pare lijjanti na ko ba mu ñëw xar ma boo moytuwul xar ma dafa lafañ wala xar ma dafa gumba wala xar ma la yàlla xam doy na yow imaam boo toogee ci jàkka ji naan xar mu lafañ kenn du ko tabaski da ngay sonal sa bopp rek njaayeen bi da koy rey moom parce que fa nga ko waroon waxee passé na dëgg la waaw fa nga ko waroon waxee passé na foofu lenn rek mooy fàttali nit ñi que kenn warta rendi te imaam rendi dëgg la fàttali nit ñi bu ñuy rendi naka la ñuy rendee ak naka la ñuy tëralee xar mi parce que xar mi boo koy tëral dafa am position bu mu war a nekkee ndax li ngay tëralee xar mi mooy boo ko tëddalee nii bopp bi na féete sa côté na nga jàkkaarloog penku yow d'abord yow miy rendi nga tëddal xar mi mu jàkkaarloog penku waaye bopp bi na féete sa tànk côté càmmoñ bi tànk yi féete sa côté tànk ndeyjoor bi kon nag xar mi noonu lay tëddee bu ko defee baat yi ngay wax boo dee rendi comme yi ñu ko waxee sànq ñu répété ko mooy bismillah wallahu akbar nga soog a rendi na nga fexe ba nañ la ñaddal wala ñu téel la xar mi ndax dañuy bañ mooy mu féqatu bu dee yow kase te takkoo ko wala téye ko mu féqatu ba xar mi war a rendi ndax borom xar mi moo war a rendi wala li gën borom xar mi laaj jigéen bu fekkee dafa jënd xaram est-ce que l'islam jox na ko moom mi jigéen mu rendi xaram bu fekkee jërëjëf loolu borom risaala indi na ko mooy même misbaax mu ngi koy jàngale mooy jigéen dina rendi góor dina rendi waaw donte ni Sénégal miinuñu ko miinuñu ko jigéen parce que jigéen xol bi moo xaw a may na ko bu fekkante ne xam na baat yàq ya waaw xol bi moo xaw a kii mais am na jigéen ñoo xam ne ñooy rendil seen bopp parce que yow nga rendil sa bopp moom moo gën ci tabaski ñu rendil la waaw ci tabaski waaw donte ke mënees na la rendil nag waaw bu ko defee nag kay rendi moom yow la yéeneel la muy rendi ndax sa tabaski la ba nga ko xasee jënd ba jëlee ko daral rek yéene jooju moom mooy wëy même bu ko keneen rendee yéene jooju moom mooy tàbbi ndax yow sa xar la waaye li gën daal boo ko mënalee sa bopp mooy nga rendil sa bopp kenn bañ laa rendil jërëjëf waaw kon daal ku ko mën nga rendil sa bopp sa xar mais boo ko mënul it mën nga jox kenn ku la rendil waaye bu lay rendil yéene ja yow yaay yéene waaw maa ngi delluwaat ginnaaw tuuti nag masalan ku mel ni imam Ndaw bu ko yàlla dénkal ñeenti soxna moom ndax lay jëndal kenn ku nekk xar wala déet waaw loolu
maanaam day dem ba dugg ci wàllu aada mu xaw a metti lool sax waaw day dem ba dugg ci wàllu aada mu xaw a metti ndax boroom kër goo xam ni amaanaa day xëy di daaba am ñett ba ñeenti soxna bëgg ku nekk mu indil la xar loolu ci aada la du charia ndax benn xar mi rek mën na matale mbooleem ay njabootam bu dee da ko mën nag ba def ko yàqu ci dara ndax léeg-léeg problème bi fi muy nekkee mooy bu dee ku nekk dafa yor këru boppam tabaski jot nga jël xar ma yóbbu ko ci benn kër yeneen njaboot gi bu boobaa du ñuy yëg mbégte bis bi léegi nag bu boobaa borom kër gi bu ko mënulee lenn la mën a def mooy mu xool këru famille bi kër gi gën a mag wala fa mu ayee ca aawa ba wala ci ñaareel wala ci ñetteel bi la ayee loolay mandute bu ko defee mu dajale fa njaboot gi yëpp ñu ñëw bokkandoo tabaski bu ñu paree ku nekk la ngay yóbbu nga yóbbu ko nga yóbbu ko sa waaye kantaan nag borom kër gi dafa war a jëndal ku nekk xar loolu moom du charia. mais bu fekkente ne mënu leen a dajale nag xam nga am na góor ñoo xam ne mënunoo boole seen njaboot ñu bokk ci benn kii xam nga yow benn nga amagul fi mu ne yow wax naa loolu guma nga mën ko àtte wala yaa ngi ñett xam nga bu dee am na ñoo xam am na ñett mais est-ce que am nañ capable man leen a boole ci génn kër waaw loolu tamit beneen problème la ndax am na ci koo xam ni bu ne woon aawa bi nañu dem tabaskee kër ñaareel bi bu boobaa dootu ko ko wax bu dee ñaareel bi nañu dem kër aawa bi boobaa dootu ko ko wax leen la koy proposé mooy indil ma sama xar ci sama kër ma tabaski ki sa borom kër gi boobaa bu dee benn xar rek la am moom li sam maanaam xam nga tabaski il faut que ñu comprendre benn affaire tabaski jëmmi nit ki la nekk sunna ci moom mais nekkul jëmmi nit ki mu dugalaale par exemple ay njabootam ci ni tabaski day mel ni comme si kenn da nga koy àtte ni kon tey oustaz Mbaye bu doon moom kase la personne maanaam kenn jegewu ko amul jabar amul dara kon warta tabaski déedéet kon tabaski jëmmi nit ki la célibataire be ku ne maanaam ku mësër rek góor jigéen zakaran unsan kabiran soxiran mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp ku ci am loo mën a jëndee tabaski rek tabaski day nekk sunna mu akkada ci yow comme ni mu nekkee ci sunna ci borom kër gi léegi nag bëgguma la sax borom kër gi dama jàpp ni même tabaski du góor a ko war a jëndal soxna daf ko dundam moo ko war waaye tabaski waru ko ndax bu dee muurum koor war na ko yaa war a wutal sa muurum koor loolu ca laa jëm si ay kon bàyyi naa la bàyyi nga dem bokk waaw si xaw ma woon ni foofu nga jëm ay va si continuer kon ca laa jëm si waaw xam nga oustaz maanaam mooy li ma doon développé rek xam nga tey ñun ñi dañuy xaw a jaawale tabaski ni mu waree borom kër gi noonu la waree soxna si bu fekkee ne am na lu mu tabaski voilà très bien léegi nag moom borom kër gi benn xar la am te xar mi moom borom kër gi la nekk sunna ci moom na rendi benn xar moomu yéene ci booleem ay njabootam bu paree kër ga mu aye mu tas dawal li def ko ñeenti saam yénnee ci yeneen kër yi ci des doy na sëkk waaw bu dee mën na ko nag bu ko mënee na jënd ñeenti xar waaye kantaan tey moom nijaay nga jënd ñeenti xar moom nga jënd ñetti xar ndax ñetti jabar nga am loolu du sharia dëgg la walaay ndeysaan ku ko nangoo tegoo nag moom nga tegoo ko solo sabab waaw jàpp ni góor moo war a jëndal jigéen tam gis nga jigéen bu demee ba amul njëgu xar tabaski waru ko la borom këram di rey yiwu la ca soxla yiw wa yàlla dina ko ca sàkk ay point jox ko léegi ñun kan lañ ñu royloo sallallahu alayhi wa sallam wa in tutiuhu tahtadu walaay ndeysaan yénent bi ñaata soxna la amoon ci histoire 9 de moo gën a siiw waaw maanaam ñu werante ci di fukki soxna ak benn ñii ni fukk ak ñaar ndax ñi ni fukk ak ñaar dañu limaale Maria Mariatu Xibtiya waaw ci ni yenent bi gorel na ko nekkul woon jaam mujj na ko gorel mais azwajuhu ummahatul muminina xiba fii gayri zaka ixtilaafun fi rusumihimi waykat bi di ko tënkee xalili saba aqli hawa xusni zeynabin zaha ramzu jafnayha saxihan muhazaba xalili xadija bint xoylid saba sawda aqli aisha hawa hind xusni xafsa zeynab bintu jaxsh zaha zeynab bintu xuzayma ramzu ramla jafnayha juwayriya saxihan safiya muhazaba maymuna muy fukki soxna ak benn ñi ni fukk ak ñaar ñoo limaale mariyatul qibtiya ndax nee na yeneen bu mujj na ko gorel kon ñii ni nag noono ci jaam yi la bokkoon
donte ke am na yenent bi ak bant mais kenn du ko lim ci soxna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag buñ ci duggee xam naa duñ génn góor ga lim ne leen rayhaanu mariyatun salma wa baadumu imaw ayun mawalil badri addu jami ala kulli xaalin fukki soxna yi ak benn est-ce que dégg ci histoire tabaski yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tabaskee fukki xar ak benn déedéet ñaari xar ci histoire première tabaski bi mu tabaski moom yenent bi ñaari gàtt la rendi benn gàtt bi mu ni rendil naa ko sama njaboot benn bi mu ni rendil naa ko sama xeet pour képp ku ci amul tabaski nga duggaale ci biir tabaski bi la weesu loolu yenent bi amul fu ñu jàngaat ci histoire foo xam ne tabaski ñëw na muy tabaski ay muy jëndal ay soxnaam ay xar moo tax nag gis nga mbiru ñaareel yooyu il fallait que nit ki day nekk responsable ci boppam am na koo xam ne moom ci jëppam mënta gérer boppam moom kooku est-ce que war na am ñaar wala maanaam moom mënta gérer boppam moom benn bi dama waxaale ay wax ñaar moom dama wax wallaay ndeysaan léegi nag kooku bu dee indil boppam ay jafe-jafe rek léegi nag boo defee nga am ñeenti soxna ku nekk téye sa mbubb sa baat poñe ne sama xar day ñëw problème lay daal di taxaw waaw mais nag loolu nit ñi réer nag dañoo jàpp nag góor daa war a wutal kii boo gisee ñu ci bari sonal seen borom kër yi fi ne borom kër yi tabaski sax néew na ku ci tabaskil sa bopp da ngay dem pour soxna yi ngay wutali même loolu imam mat na leeral ndax boo ne daay wutali soxna si yow dafa mel ni bon yow dagaa sewu nga waaw xoola wax naa ko jotaay bu ñu amoon bu yàggul rek ci daayira Lamine ma ni même way jur bi la jur boo jënd jee xar ba ñëw parce que yàlla daf ko dimbali moom mu dund ba am 60 ans wala mu dund ba am 70 ans 75 ans yàlla atte ni ba mu amee 18 ans 20 ans la tàmbalee tabaski di leen yéene waale yéen yow nga dem ba toll fa mu tolloon moom amaanaa dooleem jeex na wala mënatul yow boo jëndee tabaski bul ñëw ni ko bàyyi sa tabaski ngi da nga koy yéene comme moom nam la doon yéene ndax sunna bi ni mu nekkee mu akkade ci moom yow noonu la nekkee sunna mu akkade ci yow waaw ndax moom wàcc na ko sax ndax amatu ko moom amatu ko am daf laa wax yow yaa koy yéene waale yow mais doo ñëw ni ko bàyyi jëndal naa la xar sa xara ngoog bu ko defee moom xar mi yéene jooju ci moom lay continuer waaye nag bu fekkee ne mën nga ko nga jëndal sa bopp xar jëndal sa waajur xar muy ñaari xar léegi nag soxna comme yow li nga wax dem ci sa soxna jënd xar ni ko sa xara ngi noonu yow sa xar anamu yow waaw jeex na yow kay jëndal rek ñëw indi ci kër gi boo dee ren di yéene wàlla te boo moytu soxna sa moo la gën a baax situation sax wallaay ndeysaan waaw am na soxna yoo xam ne nangul tabaski lamam yëpp ay sëfa la koy jëndee yëre yi see rek ya ci ajo yu mel na xara matagul mais xott yi bari pare na ak waaw te xar mi matul te loolu moom mooy sunna mu akkada bi moom nangu koo def te am na situation boo xam ni mën na koo def ba pare yow nga dem jëndi xar ñëw indil ko ni ko sa xara ngoog yow sa xar anam yow kon nag ëpp naa xalaat yow jëndal xar mi rek boo ñëwee yow ci biir kër gi heure boo dee rendi nga yéene wàlle say njaboot ngir lan yool bi nekk ci xar bi yàlla boole la ko say njaboot njëggal gi nga xamee ni moo war a bàyyi ko ci xar mi yàlla boole la ko ak say njaboot waaye yiw wi nga xamee ni yàlla mu ngi leen koy préparer ëllëg ci xar mi yàlla boole la ko ak say njaboot imam dogguma la foofu mais am na ay ngëneel yu nit ñi wax naan nit ki boo jëndee xaru tabaski ñu naa xama béjjën yi karaw yi ñu naa xama lépp après daal bëgg na nga leeral waaw jërëjëf loolu lu mat a leeral la xam nga yàlla lu mu santaane lu ne am na buuñaa bu rëy bu nekk ci ginnaaw bu nit sax xamul wala lu xel mënul xalaat ba yegg ca sagam doomu aadama moo mën a sant moroomu doomu aadama service mu pare service ba mu bég ca ba jël teraanga gu rëy defal ko wax ma la yàlla mi nga xamee ni moo bind doomu aadama dëgg la xadis la bu yeneen bi wax ka ni mboolem lu nekk ci xar mi maanaam ñu ngi koy teg ci misaanul xasanaatu nit ki yowmal qiyaam jëf maanaam loolu mu jëfoon digganteem ak borom ngir wéyal ndigal xar moomu mën na ko jàllale digganteem ak boromam ndax léegi dina am yenn jaamu yàlla yoo xam ni noflaay maanaam bànneex dana ci am mais yool ba moom muy ëpp sax bànneex ba mais léegi nit ñi day dem ba mujj gi bànneex bi rek la ñuy gis bànneex bi rek la ñuy teg bët day dem ba mujj gi boo moytul la ñuy perte sax yàlla ci biir mais jaamu yàlla daf ci rax donte kat noosañ ci nag mais jaamu yàlla mu ngi ci biir tabaski kon nag looloo waral jullit bu ne war a tabaski ndax jëfandikoo ndigalu yàlla dana waral jubóog yàlla waaye dana waral yàlla dencal la buuñaa boo xam ne yowmal xiyaam ma ngi la fay xaar waaw comme daal nan waxee ne karo yëpp yiw lay nekk lépp lu nekk ci xar mi yiw lay doon ay yiw la ko sunu borom subhanahu lépp yiw la ko yàlla di bind naa waxtu waa ngi nii dàpp di nga tëje ci takbir yan war a
wax te mu war a commencé ci bisu tabaski ci tisbaar ji ci jëkk ak nan koy waxee ak fan la war a jeexee sa 200 point da nga koy taxañaal yëpp nga dimbaliwaale jaameet julli it gi ku mu raw nga bëggan koo fay ndax boo àndeek imaam sax xam nga ñaata kàbbar la wala ñaata rakka la mais masalan gàllankoor mën am man nga tardé di dem fekk imaam pare ki koy war a fay maanaam moom xamul ñaata rakka la war a doon wala ñaata kàbbar la di nga ci ñëw incha allah bu neex yàlla mais imaam diineel ñu ci bari dañ koo déggul ndax gis nga léeg-léeg ñuy joxe loo xam ne ñàkk dégg diine la xam nga nan la ko borom laxdar yi di waxati naan jaaduwul ci jaam bi muy def dara lu dul ne war na xam naka atteb yàlla wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma allahi fii ndeysaan macha allah mais da nga dikk ci kooku dama cee noté ñett nga ni yàlla boole ak sa waajur ba muy am 20 ans ma ngay liggéey di fayeku di jënd tabaski parce que boobu tabaski war na ko am na ko mu dem ba dugg retraite 70 ans ba 80 ans wërsëgam wàññiku na léegi tabaski waratu ko yow mii doomam di liggéey am yow la tabaski war gis nga foofu dafa mat def très attention ndax du tabaski bi rek faneen da ci ñëw ba ci aji màkk fi yow buy liggéey am paasu màkk yow la aji màkk nekk farata ci yow mii nekkul farata ci sa waajur da ngay gis koo xam day liggéey mais bu paas bi da koy jox papaam te dama jàpp ne même bu ko joxee papaam est-ce que du duma yi yàlla yi duma moom lay duma pourquoi parce que dem màkk du farata ci papaam parce que paa bi amu ko parce que loo amul rek waru la mais yow miy liggéey ba am ko dajale am say dépense yëpp mu mat yow la dem màkk doon farata ci yow bala ngay jox paa bi demal jox sa farata ba pare boo dikkee nag beneen année nga dajaleel may paa bi mu dem ndax paa bi amul warul dem màkk yow la màkk nekk farata ci yow xam nga da nga ko indi ci tabaski gi mais ni mu dikk ci tabaski noonu la dikk ci màkka ba ci première sàppe jàkk fi ne nii léeg-léeg nga gis ku nekk ci kanam ñu dem ak yiw wa nekk ci première sàppe la ci sunu borom subhanahu wa taala diglee nga gis ku nangoo génn di joxe te loolu même est-ce que lu war la wala déggoo ma dégg naa la première sàppe dégg naa la bu baax première rangée bi ka tardé ñëw yow nga génn nangoo dem ci ginnaaw boo xamal li nekkan ci première bi doo ko joxe parce que yow daf laa war yow mi teel a ñëw ba taxaw fa yow foofu sa daf laa war keef ba fa mu tardé mooy méritam ñu jàng ci jàngalekat bu mag bi fu mu musaani ñëw ci mbooloo fa mbooloo ma yem fa la yem daaw leen jéggat loolu daf ma dikkal la pourquoi parce que booba yow yaa ñëw ci nii tabaski gi sa waajur dem na retraite yow yaa toll ci liggéey yaa am ci ñàkk dégg diine nit ñi dañuy jënd paa bi xar maa ngi noonu wala mère bi xar maa ngi noonu kon yow tabaski woo mais yow di nga am bàkkaar pourquoi parce que daf laa war te defoo ko soo mënee jëndal ñaar mënoo benn nga am benn bi nga jënd yéene waale ci sa waajur xam nga loolu mu leer ci nit ñi xam ko da leen di amaali solo ndax sama classe gi ñëpp dañuy jënd tabaski rek ni paa bi mère tabaski maa ngi noonu de wala soxna sa xar maa ngi noonu jërëjëf xam nga Oustaz Mbaye gis nga jàng xam sharia xam fi nga war a teg sa tànk dana la noppal ci lu bari nit ñi parfois dañ koy xaw a jaawale xam nga dafa am loo xam ni fardu kifaaya la am loo xam ni fardu ayn fardu kifaaya mooy lan maanaam waaw fardu kifaaya mooy loo xam ni iza qaama al baadu saqatat an il baaqina mooy bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi fardu ayn nag mooy loo xam ni yow rek yaa ko mën a def mënee su la ko defal donte ke aj màkka ngant dina taxaw ñu dem defali la ko waaw mais xam nga comme li nga wax li nga jàngale foofu loolu aada la du sharia mooy man ma am lu ma mën a demee màkka waaw ma jël loolu jox ko sama waajur mu dem màkka acte bu rafet la nag mais sa waajur ni ko mottali ponk l'islam waree yow noonu la waree yow wallaay waaw te maanaam li man istataa ilayhi sabila moom istitaa ba nekkul ci moom génn na ci wallaay moom génn na ci istitaa ba ci yow la nekk mais comme dafa nekk benn kii boo xam ni ñun dañ ko tàmm am na ku ma ci mës a waxal mu ni ma boo gisee ñu bari di ko def yow comme ndaw nga te dese nga te paa bi amaana bu toogee tuuti kattan bi mën na jeex nga jël loolu jox ko
ni man xaaral naa xaar ba déwén mais ala kulli xaalin comme yow li nga wax ñu bàyyi xel ni daal ni mottali farata waree ci góor gi noonu la mottali farata waree ci yow comme ni sàppe yi te comme ci sàppe yi wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun xam nga tey sàppe bi gën ci sàppe góor ñi mooy bi nekk ci kanam yow nga taxaw ba pare sàppe bi kii nga gis ku ñëw nga génn dafa am ñoo xam nag may nañ leen ci charia ñu taxawee ci sàppe bi ci kanam maanaam nga xam ne moom moo dend ak imam bi te ñooñu duñ tardé nangu waaw kay bu ngoog ñooñu seen cër la xam nañu seen cër la waaw fuqaha yi wallaay nga xam ne dañoo dégg wallaay foofu dafa am place foo xam ni moom bu imam bi cangoon moom des na ko mën a dafay tax ba ñeent wallaay maa nga noonu bu fekkee ni am masala ba dafa léeg ci biir julli gi ñooñu ñoo koy réglé lijjanti wallaay ndeysaan ay classe Aliou Diop gi duñ dem taxaw fa imam bi toll foo xam dootuñu xam lan la ñuy def ak imam bi imam bi dem ba toll foo xam ni xëcc la lay def yow mënatoo xam fan la imam bi ak fan lay tàmbalee fan lay teeree bu boobaa yow taxaw foofu da lay daal di wàcc foofu dafa am ñu fa war a taxaw mais bu dul loolu sàppe bi ci kanam yëpp fu waay neex mën na ñëw taxaw comme ni nga ko waxee rek yeneen bu fekkaan jotaay ak lu nit ñi di bari bari mooy kilifa ga mais fa jotaay ba yem lay toog xaysun taha majlisun kaanal julusu lahu lam yajlisanna bi gayri zikri lam yaqumi noonu la ko góor ga waxee góor ga bokk ci nag fu jotaay yemoon rek fa lay toog moom day mujj nit ñi Seexul Xaaji Malik day mujj nit ñi di tourner ba moom mooy mujj nekk bopp jotaay bi waaye fii rek ngay gis moom Sénégal kuy ñëw di jéggat moom di jéggi gars yi rek di jéggat ak sa gramme waaw bokkul ci jàngale yenent bi nag waaw bokkul ci li ñuy royee bokkul ci civilisation li ñuy royee yenent bi loolu bokk ci moo tax boo fekkee fa jotaay bi yem rek yow toogal fa jotaay ba yem dégg naa mu di ko def waaw mu ngi noonu toogal fa jotaay ba yem ma dégg naa waaw gis naa moom mu ñëw daal ma nga noonu ñu xëcc naa kaay mu déet mu toog foofu rek waaw gis naa mu jëfandikoo mais nag gis ni mbooloo mi kii ne ñu lay xajal ngay jéggi nit ñi dëgg yàlla bokkul ci jàngale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teggin yenent bi daan taxawee waaw kon nag oustaz mu ngi noonu bu ko defee yooyu tamit ñu bàyyi ko xel xam naa ni kii woon nañu sax ne dinañu tudd ci wàllu aj geeg yu mel noonu ci émission bi passé préparation ba ak xaalis ba ca war a dem ak yooyu yëpp nit ñi fi ñu ko teg waaw nga yaa fi waxan mbaaf nan nga waxat maf ñandu kon nga maf ñandu ko ci waaw nga maf ñandu ci ko ci rek parce que oustaz ñu ngi woon ci passé ci waaw yaa ngi doon wax ci xaalis bi nga xam ni mën na dem Makka ak xaalis bu mënta dem Makka waaw ñu souligné woon ci xaalisu natt waaw man damay wax ni natt tuddul natt dañ ko waroon tuddee bor lañ ko waroon tuddee waaw bor xam nga natt mooy lan mooy loo xam ni tey ci tey doo ca demaaleeg bor mais tey Oustaz Mbaye dañoo nekk 50 personnes ñu ni ku nekk 50 000 lay natt chaque weer bi dee ñu dajale suñuy 50 000 ñun ñëpp jox la ko yow Oustaz Mbaye yow dañoo xëy rek jox la nga yor sa million yow daa xëy rek yor say million wala ñu defoon ma ko jël ma jox ma yor samay million na la leer ni moom man ay boru neen la amal naa Oustaz Mbaye 50 000 amal naa Oustaz Daouda 50 000 amal naa Fatou 50 000 amal naa Marème amal naa Mère Ndiaye gis nga ñooñu buñ xëyee ba dégg ni Oustaz Alioune Diop nelaw na ku nekk ma ngi lijjanti samay 25 millions ko yóbbaale de samay 50 000 keroog am na boo fi indi woon xaw ma waaw nga ne xaw ñoo xam mu ni déewul xaw ama Oustaz maanaam xam nga yooyu dafa wóor ama moom dafa dénk waa ji ay millions tukki ñëw ci ginnaawam fekk waa ji faatu mu nee nañ mu ñëw ñu ne ana diw ñu ni ko diw faatu na ma dafa extrait ñu ni ko faatu mu ni déet munul faatu munul dee de diw dee na mu ni munul dee laa wax munul dee waaw moom ñu dem nag ba ñoon ko waaji ñu ko waajaa ngi dee na mu ni déet faaw mu jug ñu lijjanti li ñuy lijjanti ba pare bu tëdd mu soog a tëddaat mais mooy moom mënagul dee kon boobu doy na waar waaw kon yooyu bor la léegi nag tontine bi ñu def ci koñ bi ñu ni ku teggi muy som boo xam ne mën nga ci demee Makka alal jooju day xaraam pour nga demee ci Makka yow bor dañu le boo amee bor munoo dem Makka yow nga dajale tonu bor yu yóbbu ko Makka doy na waar de wala nit ñi xam nga istitaa bi
fekk amul dem Makka teggeeku na la ci tur wee turu ajaay bi ak turu alaaji bi loolu rek lañ ci soxla war na noo dégg wala gis am na ñoo xam ne seen aj ah pëccëxoo la comme ni mu amee am ñoo xam ne seen gàmmu pëccëxoo la xamuñu sax lu tax a ju gàmm waaw ñoom daal nit ñaa ngi dem ñu demandoo comme ni alquran di cité ni wa kunnaa naxuudu ma'al qaa'idiin wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin loolu rek dañuy gis gars yi di xuus rek ñu ànd ak ñoom di xuus gis am na koo xam ni xam nga lu ko tax dem Makkam dafa am benn koo xam ni amaana comme ni ko jigéen ñi di defee am nag moom amul ak moom jàmm ci koñ bi mu xëy rek gis ni kooku jëkkër ji yóbbu na ko Makka wala kee yóbbu na ko Makka mu ñëw ñu naan ajaratu mu ni moom bu ma doon miraas sama bopp it danaa dem Makka ndax moom du ma ko yóbbul kii looloo ko yóbbu Makka mooy defante am na ko xam dem Makka mi yëpp defante la bëri na ku takku or waaw defante moo la dugal ci takku or waaye amuloo loo jëndee or wallaay ndeysaan mam waxal ci kaw dóor nga martu ba sonn soog am or ndax li nga gis ci koñ bi koo xam ni yaa ngi defante ak moom muy takk or moo tax gis nga yéen tamit alqanaatu kanzun laa yufna gis nga doylu bu ko jullit bi defee rek kenn ëppalewu ko mais boo doyluwul yaa gën a ñàkk ñëpp wallaay ndeysaan Oustaz Mbaye boo doyluwul yaa gën a ñàkk ñëpp te xam nga lan mooy doylu mooy jamaa bi gën a fort. mais imam man ñi gën a bale ba léegi ñoo ngi wut fi ne yow yaa ngi ni ba léegi yaa ngi wut waa léegi xam nga lan mooy yow ban heure nga da ngay teel a xëy da ngay guddee wàcc man léegi dama léegi si ngay guddee wàcc waa léegi waaw kay bokkul xam nga lan mooy doylu mooy li la yàlla jot a wërsëgal nga teg ci sa bët te doyloo loolu di xaar leneen mu ñëw ñàkk a doylu nag moom mooy lii nga yor nii xeeb ko mais kutaa kut damaa war a am lële bëgg forcer waaw kutaa kut dama war a am lële ñàkk a doylu dina dem ba day génne nit ci diine lislaam sax ndax mu dem gis ay yéefar yi nu ñu barelee gis yéefar yi seen étage yeeg seen immeuble yeeg li leen yàlla defal mu dem ba mujj gi mu ni daal dafa mel ni gars yi ñoo nekk ci affaire bi de dëgg walaay waaw am nga alxuraan souligné na ko ndax yéefar yi jullit ñi dañoo ñëw di ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko mais ñun dañoo jaaxle yéefar yi ñoo ñu ëppale ba àdduna sosoo ba léegi presque loolu la noonu lay doxee mais ñun li ñuy jaamu yàlla di topp yàlla ñoom ñu ni ëppale yàlla ñëw ni wala falaa tu'jibka amwaaluhum wala awlaaduhum bu la seen alal yeeg seen doom yeeg li ma leen jox koom-koom yi jox li ma leen jox ba mu yéem leen ndax dama leen koo jox ngir gin leen a mën a dolli ay duma ndax lu yéeg gi na sori daanu gi na metti walaay ndeysaan kon ci dem Makka bi istitaa bi day am maanaam nit ki na ko mën moo tax gis na bi muy lim ponk yi juróom la shahadatu an la ilaha illallah amul jafe-jafe dinaa dem ba minuit nag wa anna muhammad rasulullah yow mi ci res yaa ngi may dégg wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadan fi mu dugg dafa am solo wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila xola bi mu ñëwee ci aj Makka liman istataa da koo dugal parce que xam na ni aj du noonu faw nga pare ci ñaar booy nga pare istitaa maddiyan ak istitaa maanawiyan istitaa maddiyan mooy jumtukaay yi nga war a am pour dem Makka yépp nga pare ci te xam nga mooy lan mooy na njëgu billet bi taxaw waaw yamul ci njëgu billet bi de bu doon loolu rek mu neex waaye na njëgu maanaam argent de poche bi ngay am pour mën a bàyyil sa njaboot luñ dundee yëgoo ni Oustaz Mbaye bu ñu la mayoon billet te mu leer na leen ni billet bi ñu la may boo demee te yow da ngay xëy di lijjanti dépasse boo demee sa njaboot du ñu am dépasse sa réan ni déedéet amuloo droit teg sa tànk Makka nooy def billet bi nag billet bi de nga jéem a xool noo koy def moom xanaa nga wax ni changé na ko jox la keneen jox ko keneen rek billet bi ndax dus koy jaay wala nus koy def billet bi daal bu dee duñ ko mën a jaay ñu def ko xaalis wala nga dem ci ki la ko may nga ne ko tegal ma ci jox ma ci kii wax naa ko keroog émission bi passé xam nga nit ñi bëri na koo xam ne dafa jàpp ni da lay dimbali waaw fekk na moom dalaa rey ba nga dee wet xam nga ci naka man Oustaz Diop bu fekkee ni damaa am problème mu gasoilu 5000 francs nga jël oto boo xam ni pour mu tàkk laa ko de waaw da nga ciy def 50 000 tàkk waxuma la mu daw de maanaam tàkk rek xam nga am na ci oto yoo xam ne maanaam pour mu tàkk rek pour mu mën a tàkk waaw la cay nekk maanaam lay nekk dafay nekk 50 000 si way waaw pour mu jëm kaw pour mu mën a tàkk waxuma mu daw de si way boo jëlee oto bu mel noonu may ma ko da nga maa yalwaan loolu da nga maa rey dimbali woo ma de est-ce que dégg nga ma dégg naa la bu baax
dégg naa la bu baax. ki nga xamee ni dafa am problème mu dépasse. këram bu ñu ndékkee du ñu añ bu ñu añee du ñu reer. nga jëlu benn billet ni ko jàbb. da nga koo rey yow. mais imaam nag nit ñi ñooy dem di ñaani billet nag. man de fi ne dem màkk rek ma dese te yow leer na la ne amoo dépense mais bëgg kii. léegi xam nga lu mu koy yóbbee. dafa am ñuy tuddee nandite poos. waaw nandite poos xam nga mooy lan. loolu de xuma ko moom. waaw mooy koo xam day buy wax ak yow yëpp moom nu poos bi amee dara rek lay wër. ñooñu mooy ñi nga xam ni. seen bu billet bi pare. danañ dem ci Oustaz Mbaye. man de damay kii am naa billet de. waaw damay waaj a dem pour Oustaz Mbaye jox ko dara. dëgg la waaw kon loolu tàggoo ba. wër di tàggoo rek imaam foofu laa bëgg nga ñëw fi sax. waaw wër di tàggoo rek sariya seytaane wu ko. tàggoo bi man bëgg naa nga leeral ko ci sariya pour lu la jox la. nga ne la bëgg naa nga ñëw ci. donte ni heure bi moom xam naa ni. wuri maa ngi lay diglu nag xaw nooy def ak ñun waaye. aywa. waaw xam nga. am na ci loo xam ni. laa yukallifu llahu nafsan illa wasahaha. xam nga waxoon naa ko ci émission bi passé. mooy yàlla tegul benn bakkan lu mu attanul illa wasahaha. mais doomu aadama léeg-léeg mooy teg boppam moom lu mu attanul lu ko yàlla tegul. loolu ci côté yi bari la. doomu aadama dafa dëgër fit. léeg-léeg mu tegoo loo xam ne yàlla tegu ko moom moo ko natt pour teg ko boppam. léeg-léeg yàlla yëkkati dara. ni ndax ma teg ko ñëpp daw doomu aadama ni ñëwal man attan naa yëgoon ni lii mu ñu sant nii jaamu yàlla geeg ci ajoog yu mel noonu lépp bi mu koy teg njëkk ñu ko teg de asamaan da ko njëkk teg asamaan ni ko de man de moom yàlla xam naa du ma ko attan du ma ko jëfandikoo de te damay bañ a mooy sa ndigal mu teg ko suuf ni yàlla man xam naa du ma ko attan mu teg ko montagne ni duñ ko attan de egseegul ci doomu aadama sax doomu aadama ni bërët jug ni ko dinaa ko seere ñëwal jox ma ko inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna wa xamalaha al insan innahu kana zaluman jahula ndeysaan moo tax it wallaay ñaari baat jëm daanee la rek doy na moo tax mu jóg ndeysaan doomu aadama dinaa ko tegoo ba pare moom mi ni dinaa ko tegoo moo dàqatoo ñëpp moo gën a réer ñëpp loolu moo ñuy dal ci lu bari dañuy engagé lu ñu attanul teew bu la leeree ni attanu soo ngay jéem a waane ba yenu paan sa tànke yi mujj damm buñ la joxee soo doo dem nga angu paan yow xam nga ki dem ni may ma billet Makka moom dañ ko waroon a jox billet bi mu waxtaan ak waa ji ni ko ndax billet bi mënul doonu xaalis bu ko leeree mën na doon xaalis dañ ko jox xaalis boobu ndax moom tey dafa am problème mu dépasse biir këram ñu jël billet kese jox ko am na ñoo xam ne dinañ la dimbali danañ la jox billet ba pare jël 1 million wala jël loo xam ne xam nañ ni dina la dimbali fa nga jëm dina la dimbali li nga bàyyi ginnaaw bu boobaa loolu des na ci mën a dem waaye imagine koo xam billet rek lañ ko may taxi bi ko yóbbu aéroport moom moo ko fay bagage ya bañ demee bañ nattee la ñuy natt la ñu xayma xam ni lu ñu war a fay la moom moo ko fay nga war a dem nag dugg makkatal mukarram ak maanaam la fa nekk ci ay wàllu charge ña fa dem xam nañ ko ci wàllu dépense la ngay joxe la ngay jënd ci wàllu lekk la ngay jënd ak ya ci ajo ki mel noonu yooyu yëpp yóbboo argent de poche yow ka la yóbbu màkka daf laa yokk fitna daf la rey kon nag bu ko defee am na ci loo xam ni jaam bi pour mu àngu ko pour mu dugg ci il fallait que day fekk istitaa bi am yàlla tegul benn bakkan lu mënul ana tey ma dem makka te li nga ci wax rek ni ajaa beeg ajaratu bi lañ ci bëgg gis nga am na ay jigéen yoo xam ni ci surtout ci jigéen ñi la ëppee gis nga bu ñu demee makka ba ñëw nga leen ni woo waxoo ajaa diw am nga problème de dañaan damaa iñaane sama aj màkka gi te ba nga xoolal ba nga jógee màkka la ajaa nga jeexoon maanaam baat bu dee góor la alxaaj bu dee jigéen ñu ni alxaaja xam nga mooy lan mooy ko aji rek mu ngi mel ni julli bi ngay julli rek foo génn bëgg ñu naan ñu la wee julli de jullit loolu wax affaire dof la rek am na koo xamoon fi mu ne ajaratu gi bu ko déggul day mer. dañ ma ko ñaan aja sax la ñuy wax léegi arab bi waxtu aja rek. aja la ñuy wax aja Roqee aja Zeynabu waaw. maanaam buñ la waxul lool buñ la waxul teg ci loolu sax doo am lu la neex. ndeysaan walaay ndeysaan. alaaji diw alaaji Aliou Diop nga xoogal yow ba nga jógee Màkka la aj la lu mëri na jeexoon walaay jeex na walaay ndeysaan waaw ba ko fee pare nga si. léegi ne yow tur bi da ngay bëgg nga koy wéyaale. waaw mais imam nga taxañ ko.
nganale bi nag est-ce que l'islam wala dina ko la dé xolam mooy li may jàngale gis nga nit ki lépp lu muy def te tegu ko ci sharia day sonle xola Sénégal xamuñu sharia wala boog ñi ko ci xam ñu néew la bokk ñi ko ciy jëfandikoo tamit ñu néew lañ gis na danaa comparer ñaar ci benn côté mooy ci wàllu dëj Oustaz Mbaye bu fekkee ni naqar daf tiis dafa dal ci sa kaw nga am décès lan la sharia santaane koñ ba ñoo war a togg kër gu ne indi biir kër gi dëj am si mooy sunna xam nga mooy sunna mais tey yow da ngay boole ñaari jooy ci dëj bi mooy yaa ngi jooy ki dem mais yaa ngi jooy ni amaguma nag waaw wala jooy dëj di métti waaw walaay wax nga dëgg kon deuxième jooy bi mooy amaguma lu ma terale gan ñi waaw nag ak la cay da yaa ngi jooy ki problème loolu rek dafa doyoon sëkk ak barke walaay ndeysaan léegi nit ñi dolli la ci leen léegi waa koñ ba contraire bi la ñuy def duñ togg ñoom walaay waaw dañ ñëpp dañuy dëpp seen ci nii jubali kër diw bu ñu paree ku nekk tibb sa bool nu mu gën a baaxee ndeysaan yóbbu sa kër xoola contraire bi ñu def walaay ndeysaan aj Makka bu fekkoon ni nganale dañ ko war a def te bu ñu koy def bu ko sharia doon santaane bu ñu koy def nii la war a demee mooy ki jógee Makka moom la ñu war a ñëw ziyaare ko jox ko teraanga tàllal koy loxo mu ñaanal ñu ndax bu dee ajam yàlla nangu na ko lu mu ñaan yàlla daf koy nangu walaay ndeysaan ndax alhajjul mabruur walaay ndeysaan laysa jazaauhu illa aljanna walaay ndeysaan aj bu yàlla nangu lenn rek mooy fayam muy aljana waa léegi yow nga jógee Makka la nga fa ñàkk daanaka bi ngay ñëw desewoo dërëm mais yaa ngi am problème su ma ñibbee sama kër nganale ga waaw naka lay def loo xam ne yaa ko teg sa bopp yàlla tegu la ko de tegoo ko dëgg la xam nga looy mujjëm xaw yi sa sutura ku ne nga woo ko walaay dimbalee ma ci nangam jàppalee ma ci saaku ñaari saaku ceeb kee nga ne ko jàppalee ma diwlin doom ja nga sas ko ñu mujj yow bi ngay dem da ngaa leb bi ngay ñibbisi da ngaa leb yow bor buy dox nga yow walaay ndeysaan jóge nga Makka 2 mois kenn mënu laa gis borom bitig bi ci kon bi du la gis maire bi yor natt bi ci kon bi du la gis ndax ay boru kase da ngay laqatu masha Allah imam waxtu wa jeex na tak ba teg ay minute sa tët xam naa ni ñetti minute nga ñëwul ni ci julli gi ki ko tardé woon ñoo kiit parce que jeex na ba teg ay minutes yu bari jërëjëf ki ko tardé woon julli gi ki tardé julli gi waaw masalan ma doon fekk mën bu ko neexee bu ñëwee fekk imam julli ba pare waaw mën na ko fay bu ko neexee day ñëw rek toog bu ko neexee toog d'accord waaw ni ko imam di defee nag première rakkaa bi juróom-ñaari kabbar la bu ci kabbaru xarmal bi bokkee première bi la ñu bëgg te sopp ko mooy imam bi na jàng sabbih isma rabbikal a'la ginnaaw fatiha deuxième bi mu jàng fatiha wa shamsi wa duhaha mais deuxième rakkaa bi buy jug xam nga day jugaale kabbar kabbar boobu dañuy wax ne mën na ko ci bañ a boole waaye mu kabbar juróomi kabbar bu dee da cee boole boobu nag day nekk juróom benni kabbar kon bu njëkk bi mën nañu wax ni boo boolee lépp day nekk juróom-ñaari kabbar deuxième bi boo boolee lépp day nekk juróom benni kabbar kon yow mi julli gi raw bu la neexee boo ñëwee mën nga julli imaam raw na la kon nii nga koy defee mooy da ngay kabbar day ñëw rek dugg ci kabbar bi moom amul li xam amul nodd jërëjëf day ñëw rek kabbar allahu akbar bu dajee ñu julli woon bu demee këram bu ko neexee def ko ndax naafila la waaw naafila la rek bu ko neexee yoon la bu ci nekk rek moom lay dab waaw nga dimbali nu ci takbiir yi nga xam ne heure benn kii nag takbiir yi nga xam ne sopp nañ ko def ci bëccëgu tabaski gi ñu ni mi ngi commencé ci àllarba kii bi tisbaar ji ci jiitu ba ñaata jour lañ ko war a def jërëjëf mooy takbir yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jàngale santaane ko mooy mu ngi tàmbale ci tisbaaru julli gi maanaam jour bi ñu julli après boo jullee tisbaar boo sëlmalee rek booy sëlmal rek def ko te mooy jàngale na ci ñaar bu la neexee nga ni allahu akbar allahu akbar allahu akbar bu la neexee nga boole takbir tahmid tahlil te mooy nga ni allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu ndeysaan jërëjëf dégg nga répété waat ko ñu dégg ko ndax xam na waaw ku ñuy jël
parce que jigéen ñi ak yooyu. waaw mu ngoog mooy yaa ngi koy tàmbale ci tisbaaru suuru julli gi boo jullee tisbaar pare bala ngay jug fi nga toog nga wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar booboo ci gën a yomb bu dee bee dee jafe waaw bu dee ki jàngul waaw. bu fekkee ni bii jafewu la nga wax ko te mooy nga boole takbir tahmid tahlil mooy kabbaar sant ak lan wax baatu laa ilaha illa allah te mooy nga ni allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamd léegi nag tisbaar boobu nga xam ne muy premier jour bi boo jullee tàkkusaan boo sëlmalee tamit da nga koy wax boo jullee timis sëlmal wax ko boo jullee gee wax ko muy premier jour tabaski deuxième jour ba boo jullee suba fajar wax ko boo jullee tisbaar wax ko tàkkusaan timis gee nga wax ko troisième jour bi nga wax ko ba baa gee boo xëyee ci quatrième jour ba nag ca fajar suba ga boo ko waxee nag mu jeex mooy arba'u mina maanaam ñeenti fanu minam bu boobaa nga soog a arrêté comprendre Oustaz Mbaye aywa kon ñu ñuy seetaan bu ko defee loolu nañ ko bàyyi xel waaw loolu na sunna la bu Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam mais am na ñoo xam ne sax duñ ko sax taluñu ko sax ba koy def waaw taluñu ko sax ba koy def moo tax léeg-léeg jaatu ci jàkka yi buñ julee pare rek gaa yi fàttali ko bu leen fàtte kabbaar yi waaw maam léegi bu la jafee nag waxal allahu akbar allahu akbar allah boo sëlmalee rek wax ko waaw kon yaa ngi koy tàmbalee ci bisu julli gi ci tisbaar ba baa ñeenteelu fañu tabaski ba ca suba ba boo jullee suba boo ko waxee rek da ngay daal di arrêté macha allah imaam waaw macha allah imaam yéen ñu mel ni yéen dañ leen di soxla li yàq léegi kii bi nag ñu warul wax ñooy wax ñi nga xam ne firunu iji sax di réeral nit ñi ci lu bëree bëri mais seen classe yi dañ leen a war a na xàmmee bu baax a baax te dañ leen di soxla saa su ne xam naa bu ko defee seen xarit la woon seen mbokk Serigne Aline Diop ci Jama TV ci émission xam sa diine moo leen doon baaxee ci wàllu tabaski jot na laal ci aj donte ni sax lam ci préparé woon lépp mujj ko indi sax waaye heure bee meloon tax xam nga télé ci heure lay dox maanaam ba donte ni jël na ay minutes yu bëree bëri fi ne il est minuit moins 0 heure sax moins 9 minutes bu ko defee imaam ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm di wax nga tàggatoo sant mbokk yi la doon seetaan ak sa am di jàmm yi ñun nag kontaan nañ lool waaw daal xanaa nga tàggatoo waaw kay jërëjëf Oustaz Mbaye xanaa ñu santaat yàlla rek ñaan yàlla subhaanahu wa taala lépp lu ñu fi wax yàlla na ko jullit ñëpp dégg te yàlla may leen xol buñ ko taataanee te jafe ko incha allahu taala di nuyuwaat sama yaay di sama xarit yaay Maguette Sey nga xam ne moom laa tuddee daara ji ñaan yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko guddal fanam ba mboolem li ñu nal ci moom rek yàlla may ñu mottali ko incha allahu taala nuyu suñu papa Baye Ndiane suñu nijaay Habib Sey nuyu waa kër ga yëpp ñoom Mbaye ngak ñëpp rek ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax a baax di dem ba Louga nag di nuyu soxna si waaw waaw moom Firdawsi laa ko tuddee Allahu akbar waaw moom di nuyu soxna si bu baax a baax a am ñaareel xam naa ni kooku moom du am wujju non imam kooku nga tuddee Firdawsi man bu ñaareel bi doon ñëw lu muy tudd Oustaz Mbaye Oustaz Mbaye tey ngaa ba ñu dugg foofu day na waar daal en tout cas tey ngaa ba ñu dugg foofu di ma jaxase ak soxna si en tout cas daal nuyu boobu soxna man maa koy dagg yónnee ko ndeysaan maa ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax di ñaan ñaar ñu tedd ñooñu yàlla jox ko Mouhamad ak maam Khalifa ndeysaan ñu dund ba di ko teral nuyu tamit sama goro ndax yeneen bi ku fonkoon goro la muy soxna Dial Ñang di ñaan yàlla moom it yàlla na ko yàlla sàmm te taxaw ko amiin mu dund ba fekkee ay sëtaatam amiin amiin ci barke alxuraan muy ko baax soxna Maguette ak waa kër ga yëpp ñu ngi leen di nuyu leen ziara nuyu tamit sama mag sama soppe sama xarit Abdou Diop nekk ba Italie di ñaan yàlla na ko yàlla taxaw te sàmm ko bàyyi ko ci kanamu njaboot gi allahumma amiin comme ni ma ko waxoon bi passé di nuyu tamit sama mag sama xarit soxna Ndiaye Diop duñ tay ci di ko nuyu ndax ni mu mel ci ñun kon nag bu ko defee ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla defal ñu tawfiix amiin Oustaz Mbaye xam naa kon ñu joxante rendez-vous rek ndeysaan ba àjjuma bi di ñëw ba kii te ñaan yàlla nag bu ñuy dem Makka ren yaakaar naa ne bii jeex na de kii jeex na waaw ren moom aj gi jeex vol yi jeex na waaw déwén daal ñu bokk vol amiin yal na ko yàlla def waaw yal na la yàlla dégg waaye amiin moom daal dañ ñaan yàlla déwén ñu bokk vol incha allah amiin yaa rabbal alamin yàlla ñu ko yàlla defal ci barke alquranul karim ak jullit ñi ñuy dégg lépp amiin yaa rabbal alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amiin macha allah Serigne Aline Diop
ñëpp kontaan nan booba léegi sama téléphone bi message yi lu nekk ndeysaan ñoo ngi koy wax waxuma dara mais fasaxa gi imam macha allah fasaxa yombul yàlla muyu ko ñëpp moo tax léegi-léeg ma ni boo gisee sunu borom subhanahu wa taala 124 millions yi gars yi di tudd ñi am na ci ñoo xam ne da leen toog leen seen kër est-ce que du ñoo xam ne duñu wax mais am na ñoo xam ne da leen dem leen wax yi mooy ñi nga xam ne mën na noo jot li ba nit ñi dégg ba nit ñi xam waaye macha allah imam Seydina Alioune ñoo ngi bëgg lool nit ñi it ñoo ngi laaj vraiment nee nañ waroo fee gëj mais ala kulli xaalin moom fii sa télé la fii moom ajuma bii moom sa télé la incha allah bu neexee yàlla parce que daal lépp lu ñu doon yaakaar ci yow rek jox nga nu lu ëpp loolu lépp lu ñu doon yaakaar rek lu ñu doon séntu rek jox nga nu lu ëpp loolu bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen di tàggu bu dul jeex di nuyuwaat ñëpp di santaat ñëpp lépp lu ci jub rek ci mbaaxu suñu borom la lépp lu dul noonu mata di doomu aadama la di nuyuwaat xalifa généraux yi ci réew mi ak kilifa aada yeeg yëpp nag ak ñi jàkkaar la loon di nuyu Seydi Wuri ba moom it di ko jox wàccu waayam moom it ku mën a maslaa la ku mën a rafetal donte ne heure bi jeex na tàkk sax bu ko neexan mu kiit waaye teewul mi ngi nu bàyyi rek di nga nanu def signe sax waaye loolu ci kii la ndax moom it heure bi moomu ko ndax xam nga ni télé ci heure lay dem ndax heure bu nekk am na lu war a dem fi ne boo jëlee ci kii rek xamal ni jël nga ci waxtu jàmbur mais maslaam ak woyefam teewul mi ngi ko jéem a tolérance Seydi Wuri ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara maa ngi dem nag ba cité Alaaji Malick di nuyu koo xam ne kenn la ci man li ma sol nii moom ma ko jox muy sëñ Xasan Jaxate macha allah imaam Asan Jaxate ku baax la ku dal la ku yëwén la ku yiw la ku bëgg diine la yàlla na ko yàlla fay ku bëgg diine la macha allah Asan ku bëgg diine la ku baax ku woyof te waa dox boobu nga doon wax nit ku woyof la ku bëgg taalibe rek yàlla nga bëgg moom day wax ni nee na bu gisee taalibe daf koy yaram man damay rus dajeek moom këram bu may jàngale waaw wala bu may demati ma yóbbu la waaw kooku jar naa xam waaw jar naa xam heure bu ñëwee ci cours moom yére moom bëgg naa ko lool moom heure bu ñëwee ci cours bi dina la jox yéen dina la jox 10 000 nga paas waaw kon de baax na Oustaz Mbaye yóbbu ma waaw bu may defi cours ñu dem fa ba boobu baax Seydina Xasan ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax sinon bu may ñëw te 10 000 yi may jox dinaa jox Seydi Wuri ba incha allah Seydina Xasan ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la wax ni baa am nga xar yan noonu yàlla may tabaski ñu fekke ko jàmm te yàlla nangul nu bu nu génnee foofu di nuyu sama jigéenu bopp fii ci école bi la nekk muy Ndey Mati Caam moom it sama jigéen la sama xarit la ku baax la ku dëggu la ku bëgg diine la di doom ci madame Caam di yaayu Cheikh Tidiane yaayu Mouhamed Seyda Ndey Mati ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara ci bis yu mag yiit nga xam ne ñu bari nee na moo gën ci at mi bu nu génnee foofu di nuyu ku mel ni Ndiasse Amar waaw di bàyyu Abdou Hakim ak Khadim mooy bi nga dëkk fii ci li sa wakaam bi sëñ Ndiasse ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay mais ñoo ngi tëjee ci Habib nag Habib Amar moom it ku baax la Seydina Habib ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di nuyu Cheikh nuyul ma ko bu baax a baax mbokk yi ñoo ngi leen jox dig daje ajuma bi di ñëw seen mbokk lan àndal leen seen wëlëre Serigne Aline Diop nekk fii ci wakaam di jàngale di borom xam-xam boo xam ni sax jëruma leen naa borom xam-xam ndax dégg ngeen ko ni muy waxee te gis ngeen ko moo ànd nag yéen ci xam sa diine ci Jama TV ko mbokk yi in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah